asalaamaaleykum mbokk yi janook ñun ci seen chaîne sunu label TV ñu ngi ci xolu Sénégal ñu ngi itam ci xolu sénégalais yi rawatina seen émission waxtaan ak askan bi ngeen di xaar àjjuma bu ne ci 20h30 jëm 21h ni ma koy defee saa su ne ànd ak équipe bi may àndal Oustaz Taha tey ma dalal Fatou Sidibé de la maison ak suñu gan gu mag bi Adja Marie Fall Yade fas yéene waxtaan un peu actualité li xew ci réew mi bëri na torop xanaa rek ñu def benn tour d'actualité très rapidement ku ci nekk ma bàyyi la nga wax ci sa xalaat balaa loolu maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan di jiital nuyoo bi ci bépp kilifa diine kilifa aada yi comme ni ñu koy defee saa su ne di leen tàllal loxo fépp foo leen nekk ngeen nekk fii ngeen nekk à l'étranger ci diaspora bi bàyyiwuñu kenn ma dalal d'abord suñu gan bi madame Yade Marie Fall maa ngi lay bàyyi nga nuyonteeg téléspectateurs yi encore ravi de t'avoir tey ci waxtaan ak askan wi. alhamdulilah maa ngi lay fay nuyoo di nuyu ñu nu bokkal plateau bi di kontaan trop nag ci dellu siwaat fii ndax kër gi sunu kër la di bokk ak yow émission di bokk ak oustaz ak sunu journaliste bu ñaawul bi macha allah. di nuyoo noonu rek di sant yàlla di ñaan lépp luñ fi wax rek yàlla na doon jëriñu kese amiin yaa rabbal aalamiin amiin di wax ni rek actualité bi moom tabaarkàlla c'est riche c'est diversifié macha allah xam naa dinañ ci dellu si waat biir waxtaan incha allah. incha allah jërëjëf Fatou Sidibé maa ngi lay nuyu man tamit ma bàyyi la nga nuyoonteeg téléspectateurs yi ñuy seetaan. maa ngi lay fay Penda di la nuyu di nuyu suñu maman Oustaz Taha di nuyu téléspectateur suñu Label TV yëpp am mbégte bokk ak yow tey waxtaan ak askan wi. ñu ngi lay dalal ak jàmm Oustaz. Taha nuyu nañ la. waaw Penda maa ngi lay dellu nuyu sant borom bi bu baax wax alhamdulilahi rabbil alamin julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu askan wi janoog ñun ñëpp moo xam ci réew mi moo xam ci biti réew ñaan sunu borom sunu kàddu yi yal na leen fekk ci jàmm waaye ñaanal kilifa diine yi yàlla bàyyi leen sunu kanam nu yàgg fi lool ñaanal kilifa aada yi yàlla may leen dëgër lay mu njëbam it seen xalaat ak seeni mission ci réew mi yàlla may leen nu mottali ko te lépp ànd ak ngërëmal borom bi nuyu bu baax nag ñi ñu bokkal plateau bi tey tabarfakalla ñu ànd dalal ñu ñëpp sunu mag di sunu kilifa di Adja Marie ñaanal ko sunu borom yàlla dolli wéram guddal fanam dolli tabarfakalla taraangam te bàyyi ko ci kanamu njaboot gi ba mu fekk njëriñal njaboot gi yëpp nag moom ku li ñaan kenn la ci ñun ne ma koy waxee tout le temps benn jëmm la ci ñun fii it ku ne xam nga ni bërëbam la yëfam la ñun ñëpp moom la ñuy liggéeyal kon su fi delsiwaatee delsi na ci yëfam moo tax li mu ñu may ci boppam loolu tam am sañ-sañu may ñu ko ndax xam na ni boppam lay defal ñu gërëm ko ci bu baax ñaan sunu borom yàlla na yàlla wéral baat bi Penda ma nuyu la ziar la bu baax yow it massa wala coono yi coono voyage yi yëpp boobu ba léegi jot ñoo gisee ñaan borom bi yàlla na yàlla dëgëral bu baax Fatou Sidibé ñu nuyu la journaliste bu rakkaaju bi ñu nuyu ko dalal ko ñoom rek ñooy problème réew mi journaliste yi ñoom rek bokk nañ ci ñi gën a andi TV Oustaz tamit loolu lépp ci waxtaan bi la parce que ñoom bokk nañ ci ñu exposé problème yi ci réew ñoom bokk moo tax faaw ñoom ñu waxtaan ak ñoom moom waxtaan wi tey faaw ñoom ñu bokk incha allah rabbi ma delluwaat la kàddu bi ñaan nag sunu label yàlla yëkkati ko Almakhtar Sylla ñu nuyu ko ziar ko bu baax directeur ñaanal ko borom bi ñu ko bu baax a baax benn maa ngi waxaat waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf oustaz ñu ngi nuyu la oreille au passage jël na relais bi ñëw naa daw na vite fait rapidement alors pour ñëwaat tuuti ci actualité bi je vais commencer avec toi Fatou Sidibé borom xibaar yi alors très rapidement assise justice jot nañ ko fi taxawal pour tënkaat lépp lu yoon war a teg tey jii mu leeralal ko askan bi loolu la gouvernement bi woote loolu la ñu bëggal Sénégal li may wax cas yi bëri na
bëri na torop rawatina jamono ji surtout sur les réseaux sociaux où on apprend énormément de choses tey jii oustaz jonju na ko tuuti ñun journalistes yi am nañ suñu waar ci actualité ci information nan la ñuy traiter information ba joxe ko segg bi ñuy def au quotidien xam nga li may wax c'est très difficile parce que il faut toujours donner l'information vraie en attendant on a ci toile bi ku nekk kay génn ku nekk kay wax ku nekk kay jëlee information kenn xamul fi ñu koy jëlee kenn xamul ndax dëgg la wala du dëgg ba yëf yi jaxasoo. Effectivement, Penda. Donc, pour commencer, par rapport ak assise de la justice yi effectivement tàmbali na le 28 mu nekk quand même ab mbir bi nga xam ne mën nañu wax ni Sénégal yëpp a ko rafetlu parce que nag ku ci nekk bu fekkee ni amoo souci amoo jafe-jafe ak yoon peut-être am nga mbokk boo xamante ni am na yenn problème yoo xam ne am na ko ak yoon wala sax même bu nekkul problème ndax yoon du problème kese am na loo xam ne peut-être bëggoon nga ko am ci wàllum yoon te amul donc tellement de choses yoo xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy ñaxtu donc buñ jëlee ab jour daal di ubbi li nga xamante ni moo jëm ci yooyee assise ngir réformer mais aussi indi ay innovation ci biir wàll boobu noonu lu baax la donc commencé na mu ngi dox fi mu toll nii commission yi ku ci nekk yaa ngi liggéey ci wàll boobu noonu et d'ici demain le 4 la war a jeex donc bu jeexee on espère que lépp luñ ci indi ci innovation wala recommandation yi ñu ciy def dina nekk loo xam ne dina amal solo askan bi aussi dinañ ko appliquer parce que nag niñ koy waxee Sénégal peut-être amuñu problème yu bëri ci yoon application moo ñu xaw a dese donc bu ñu taxawee ci boobee application gëm naa ni lu bëri ci wàllum yoon dina am ay saafara et déjà am nañu lu rëy loo xamante ni quand même à la différence des autres pays ñun au Sénégal am nañ ko ci wàllum yoon donc man je pense que effort yu ndaw rek buñ ko defee leneen la ñuy waxati wala yeneen assise la ñuy amal mais du nekk ci wàllum yoon maintenant par rapport ak ñun taskatu xibaar yi comme ni nga ko waxee ni ñu koy waxee sax ñun suñu bopp dañ ñoo rax dañ ñoo rax parce que nag bu dee dañoo wax taskatu xibaar yi rek ñi nga xam ne ñoo tax ñuy wax taskatu xibaar fi ñuy jëlee information ba biñ koy traité ba biñ koy jox askan wi bu fekkee ni liggéeyu taskatu xibaar kese la wala ñiy tas xibaar rek ñoom ñoo ci nekk du am gàllankoor mais nag ni nga ko waxee ku ci nekk taxaw bëgg doon taskatu xibaar wala bëgg dugg ci métier bi te xamoo lan mooy base bi lan moo nekk tasum xibaar loolu mooy indi problème ak réseaux sociaux yi aussi li nga xam ne moo ciy xew parce que réseaux sociaux yi ku ci nekk soo amee sa page am benn nombre d'abonnés yi xalaat nga ni lu journaliste def war nga ko mun a def fu xibaar jógee war nga ko mun a tasaare mu nekk loo xam ne peut-être duma wax ni mun nañ ci dara de mais mu ñuy gàllankoor bu baax a baax ndaxte à un moment ñëpp dañuy foog ni ñun la te Sénégal aussi mënuñu def distinction entre taskatu xibaar bi ak leneen boo yoree micro taskatu xibaar nga boo amee site ay journalistes ñoo fa nekk soo waxee jege benn télé sax ñu ne journaliste nga donc tellement de choses à revoir ci côté boobu noonu donc peut-être dinañ gën a yaatal par rapport ak li nekk di xew actuellement ci réseaux sociaux yi ci côté boobu. Inch'Allah Tata Adja Marie. waaw merci Penda par rapport à assises yi je crois que c'est une excellente chose parce que demoon na ba un moment fii ci sunu réew justice joxatuñ ko woon gëdd bi mu méngool te sunu demee ba wóolootuñu justice ça pose problème parce que ñun waa fii lañu moo nuy àtte moo nuy doxal sunu lépp loo xam ne par rapport à loolu foog ñu mën ci sukkandiku wóolu ko pour mu mën lu liggéeyal loo wóoluwul nag mënoo ci dem rax na ba crédibilité am dafa demoon ba wàññeeku torop koo wax rek nga ne justice bi de nangam te warul ndax moom moo ñuy àtte moom moo fi teg institution yi te ku jaaxle ci ñoom lay dem donc loolu il faut mu am une bonne assise ëllëg ak si biir kuy dem ci justice sax di nga xam ni fii soo fi demee di nga fa jëlee li nga bëgg loolu am na solo torop moo tax lii ñu instauré nii lu baax la day delloowaat justice place am delloowaat ko gëddëm delloowaat ko li nga xam ni moom moo ko moom et je trouve que ça a été une bonne initiative par rapport aux réseaux sociaux man d'accord ma trop ak ñoom ndaxte ku mu neex def lu ko neex gis nga trop de démocratie baaxul mais ça tue la démocratie parce que fi mu ne nii ñun xamuñu ba ca yem ba ko fëq rek lan xam mais c'est vrai xale yi
comme on dit xale yi canaliser leen dafa metti torop jamono jii ñu nekk fii xam nga dañu wootal jubbanti jubale xaw ma jubbante jubbanti jubale mais ça va être très difficile. ça va être très difficile. parce que base bi la xale yi am nu yar lu leen neex wax waaye yow loolu foo ko teg lu la neex wax loolu amul fenn nit da ngay topp ordre lépp lu am issue walla lépp loo xam ni nit dina ci sukkandiku pour am ci dara dafay fekk tëralin bi baax tëralin bi su baaxul doo ci am dara du lum la neexee nga koy waxee fu mu la neexee ak num la neexee loolu amul fépp foo dem nag ci Ndakaaru actuellement Sénégal gii ñu nekk fii metti na de ñun ñi xamoon démb xam ren xam léegi nii metti na xale yi foog ñu delloowaat leen ci raay bi foog ñu delloowaat leen wan leen naka la ak fan la parce que lii ñu bëgg indi du dem du dem parce que nit tànk te amoo yar amoo teggin xamoo ni ngay waxee xamoo naka nga war a waxee ak fan nga ko war a waxee am na lu des am na lu des lu bëri lu des donc xale yi daal xam naa ci biir waxtaan bi dina fi génnaat dinañ ko kii comme ça daal ñu wax ñun tamit li nu xam ak la nu fekkee woon nag nan nu yare xëy na suñ ko adapté ci xale yi xëy na dina tane parce que lu mu bon ñun ñii mag ñi xaw na noo yaru tuuti nag par rapport à lii ma gis nii xale yi amatuñu benn rusukaay lu leen neex def waaw te loolu baaxul dafa mujj am doole trop mais nag xëy na comme tamit suñu njiitu réew meeg ñi nekk ci réew bi ay xale lan waaw dinañ wane yoon man gëm naa ko parce que j'ai toujours dit il faut donner la chance aux plus jeunes il faut que la relève se fasse et que la relève elle ne peut pas se faire ak mag ñi seen temps passé na voilà moo tax ma gëm ni ñoom nii ma leen gis élan bii ñu commencé man gëm naa ni suñ leen may leen tuuti affaire nag ndax sooy liggéey il faut que ñu may la nga dal nga teg say yëf avant critique yi di bëree nii ndax critique yi tar na trop commencé na trop waaw dafa tar parce que tar mooy yow commencé goo sax ñu lay wax li ngay def baaxul may ma tuuti ma dawal su ma dawalee tuuti après nga évaluer ma soo ma évaluer ci ngay xamee ni lii may def maa ngi ci yoon wala nekkuma ci yoon te comme on dit soo defee 3 mois ba nga présenté à l'assemblée yow la nga fas yéene def ak naka nga gisee dëkk bi war nga defee nii bu boobaa mën nañ wax ni kii kat li mu fi wax léegi nii ak la mu commencé woon du benn mais suñu nattee di wax nii ndekete kii kat la nu commencé woon moom la nu bëgg yeggali continuer ko macha allah dinañ am yaakaar man je crois en la jeunesse voilà je vous fais confiance il ne faut surtout pas décevoir surtout pas oustaz mu mel ni week-end bi passé ñu jógee président de la république Bassirou Diomaye Faye woote woon opération set setal bi tamit suñ ko jàngee bu baax yemul ci bale koñ yi defar koñ yi ba mu set jonju na ni que il faut que ñu setal lépp en fait ci wàllum ku ci nekk pàcc yépp am na lu ñu war a am na beneen travail en amont bu dul setal dëkk bi ci wàllum justice bi ci wàllum lépp et puis aussi nañ Sénégalais yi nañu moytu tooñ wax lu la neex wax ko fi nga ko bëggee wax comme tu dis tout de suite sosal nit waxal nit lu amul liberté bi ñu am tey di Sénégal di wax lu la neex lu la saf di divulguer ay fausses informations ba gis nañ fi kaawu Bah Diakhaté ak Cheikh Imam Ndao ils ont écopé finalement de 3 mois de prison ferme ak 100 000 francs amende ñeneen arrestation bon loolu encore beneen liggéey la beneen saytu la fu mu toll ni gouvernement bi tegoon pour voir là où il y a le mal en fait là où il y a des problèmes ñu jéem ko régler mais ci kaw loolu derrière ñiy joxe information yi encore une fois ci réseau beeg ci toile bi où est-ce qu'ils vont chercher leur information ni ñuy traité kii yi entre diaspora dëkk bi les informations fusent de partout
waaw mais xam nga. mu nekk lu bëri lu jaxase tey jii réew mi. Penda man xam naa ni ma njëkkee ci ni ko Adja Marie waxee justice bi bu ñu ko dellu see. mën na am lu bari mën naa rek la waat. foofu la ñuy dooree ba pare moo tax ñoom door nañ ci doorukaay. nit nag gis nga wolof day wax ni tegale bu jubee. ba jiitu la ñoom bi ñu jiital nii boobu la ñuy fexee ranger ba mu jub xocc rek. leneen après yëpp dina mën a tegu ci kawam. xam nga bu njëkk nit moo daan tooñ dem justice. moo dafay njëkk yow te moom moo tooñ. dañu fexe ba loolu dëñ. dañ fexe ba kenn ku ne xam ne su ma tooñee su ma demee dañ may duma. bu ñu demee ba ñëpp xam loolu rek. réew mi dina neex rek mais réew su fekkee ki tooñ mooy dem kalaame ji te moom moo tooñ parce que réew bi ngeen ñëw foofu ndax moom foofu moo fa lay gañe jee mais bu ñu demee ba réew tollu wax ngeen jaxasoo woon na de. dañu waxante dëgg li Adja Marie wax de man nañ ba amatuñu woon fële foofu ñu toog dañu waxante dëgg rek parce que ki tooñ moo fay dem ku ñu tooñ ñi moo faa dem waaye bu ñu demee ba jubbantiwaat ko tegale bu jubee bi jiitu la dañu koy jubbanti ba mu ranger wu tew ci yoon ba ñëpp a xam ni justice am na ci réew mi billaay bis bu ñu réglé loolu li ci des yëpp dana yombarati muy benn kon projet bii ñu ne na leen ci ñëpp ñaanal yàlla def ci réussite te mooy tàmbali nañ ko teg mu jekk te sénégalais yëpp nag nangul leen ko gis nga am na loo xam ne nit su ko bëggee liggéey faaw tamit ñi ko jox dañuy ànd ak moom nag nangul ko li muy liggéey rawatina bu ñu gisee muy liggéey lu baax mais lu baax kay ku baax da nga ko war a bëgg kon sénégalais yëpp dafa jaar ñu taxaw ci seen ginnaaw buux leen ci lii ne leen taxaw leen ci ba mu jub xocc muy beneen bi mooy lii nga junj léegi muy wàllu joxe information suñu réew mii dara tasu ko xam nga non da ngay gis sa ku ubbi télé na pour ko am lu la naqari la télé boo am ko am lu la naqari ngay yaaju ma léegi maam télé bu ñu ko ubbee pour ko am lu la naqari mais loolu lay won ni maam kenn xamul li ñuy organise ñun maam ñun jour dañoo war a defaraat média Sénégal bu ñu waxee dëgg rek suñu média Sénégal bokk nañ ci li gën a tas réewum Sénégal kon dañuy jaxase nit ñi beneen bi réseaux sociaux bi suñu demee ba information ku nekk bitim réew mooy toog dañu ko jox ñu ne Sénégal quoi maam mooy tegalee tàggam ñu ne Sénégal laaya maam ñëpp di ko déglu jox ko nopp tamoon néew ci réew ci dëgg waaw mais loolu lan la mën a nekkee est-ce que ñun ñu ngi xalaat ñu ngi mel duñu ay mag Sénégal yëpp mel ni ay xale non dafa jar ñu toog def taxaw seetlu ñun ñëpp yi ñuy def est-ce que c'est normal information lan moo tax ku ne ci bitim réew moo koy jox waa réew mi nan la loolu mën a nekkee mais kooku mënul joxe lu leer waaw léegi nag ñun ñu ne fi jël loolu di ko dund ba ñëpp foofu la ñuy wuti jee information ci biti te nga dëkk ci réewum Sénégal ne boo soxlaa information daa am koy kaleke xaar ko 22h bu taalee moo lay jox information léegi nga dëkk ci réew mii ñu am ay journalistes yu xarañ yoo xam ne loolu la ñuy liggéey pour jox ñu sunuy information yi am ci suñu réew nanguwuñ leen seetaat ñun ñëpp maa sama morom duñ leen seetaat non ñu ngi seet koo xamante newul ci réew mi 23h lay nekk en ligne ñun ñëpp ñu topp ko déglu mu ne moom moo ñu jox information yi am ci réew mi mais lii mooy li tas réewum Sénégal faaw loolu ñu jubbantiwaat ko loolu nag gouvernement bi am nañ ci part mën nañ ko régler fexe ba loolu ñu delloo si wax journalistes yi ñu jox leen li ñu moom ñi nga xam ne ñoo ubbi seeni journal wala ñu ubbi seeni média di wax lu leen neex ñu régler ko buñ ko defee rek mën nañ ci jubbantiwaat lu bari ci wàllu information. Oustaz yaa ngi tudd assise de la justice yaakaar naa ñu nit média jotoon nañ ko def. oui effectivement ba jël rapport bi jox ko ki nga ko war a jox. oui. Est-ce qu'ils l'ont bien lu? Est-ce qu'ils ont bien vérifié lépp li ci kii mais ay commission liggéey nañ ci ay nit liggéey nañ ci saytu ko gëstu ko jox leen rapport provisoire boo xamante ni tout le mal aujourd'hui qu'on rencontre dans notre métier mi ngi ci. effectivement Penda et du woon sax nag te loolu sax encore oui et du woon sax ay assises yu benn fan ñaari fan ñett ay mois assises yu def ay weer mun naa ne sax ëpp na 3 mois yi nga xam ne moom lañ ko appaloon te du woon assise quand même yoo xamante ni
du ma wax n'importe qui ndax ku fi nekk rek ci corporation bi am nga ci sa wàll mais ay assises la woon yoo xamante ni mën nañu wax ni ñu xam milieu bi ñi nga xamante ni ay at la ñu def ci biir xam lépp li nga xamante ni moo fi nekkoon li fi am léegi li nekkoon problème bu yàgg ba li fi am problème ci léegi maanaam lépp li nga xamante ni am na ci média ñu ko xam la woon ak ñeneen aussi ñi nga xamante ni de près ou de loin dañoo bokk ci wàll boobu noonu wala dañuy jëflante ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci boobee wàll donc mun naa ne càmbar nañ ci lépp li nga xamante ni moom moo ñeel boobee secteur ci lu tollook 5 commission donc peut-être benn sax bu taxawee mun nañu wax ne lu bari dinañ ko fa régler waxtuma laa lu tollook 5 commission donc bu nekkoon tey mun nañoo publier liste ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon ak ñoo jiite woon commission yi même ku ci nekk bu dee benn mbir sax nga wax rek mun nañu wax ni solution mun na cee am waxtuma laa nag ku ci nekk nga gérer benn mbir ak ñi ko jiite woon donc je pense que ay assises la yoo xamante ni peut-être comme ni ma la ko waxee léegi ñun ñàkkuñu initiative ñàkkuñu ay loi ñàkkuñu dara ñun application mooy suñu problème léegi nag application tamit bu amul am na yoo xam ne amuloon c'est normal ñu indiwaat ko mais man je pense que assise des médias yi nga xam ne amal nañ ko ba defar rapport yi comme ni nga ko waxee buñ ko jébbalee ñi ko war a jot mais aussi ñi def ci li nga xamante ni moom moo ci war je pense que yu bari ci suñu milieu bi mun na jeex maintenant par rapport ak information yi nga xamante ni moom mooy jàll sànq maa ngi la koy wax maa ngi lay wax ni lu ci bari du loo xamante ni ci ay taskatu xibaar lay jógee et bu ñu waxee ci réseaux sociaux yi bëgg ci dugal taskatu xibaar yi laa day xaw a compliqué ci ñun parce que nag ñun wax dëgg neex yàlla entre autres information traité ko diffusé ko ak li mu laaj yëpp wax dëgg man je pense que amuñu sax jotu nekk ci biir réseaux sociaux yi di joxe loo xamante ni warul wala peut-être ñuy méngale suñu bopp ak ñi nga xamante ni peut-être tur dong la ñu am bëgg a jàllale information léegi nag li nga xamante ni moom la taskatu xibaar doon def ba bu yàgg ba mu ngi koy def ba tey télé yi nga xamante ni buñ la joxee xibaar même bu fekkee ni sax dégg nga leneen ak leneen di nga ne lii de dëgg la ndax télé bii moo ma ko jox ñu ngi fi am ba léegi mais peut-être nit ñi ñoo tànn yeneen canaux yi nga xamante ni ci la ñuy utee information loolu kenn mënu ko tere kenn donc ku si nekk li nga mën mooy lan am sa ligne bi nga xam ne moom ngay topp ut xibaar bu wër ñëw jox ko ñi nga xamante ni ñooy askan wi via yow sa moyen bi nga xamante ni moom ngay jàllalee léegi nag ñii nekk bitim réew ñii nekk ci réseaux sociaux yi di joxe ay xibaar ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di xaar yow tamit li nga mën si ñeneen ñi rek nga mën si ñoom jël information bu wër jox leen boo amee loo xam ne génn na même bu jógee ci réseaux sociaux yi sax te askan yi war ko xam nga dem def sa recoupement xool li ci wër nga joxewaat ko seulement mun na bañ a yegg ci ñi nga xamante ni ci réseaux sociaux yi sax la ñu jëlee information bu njëkk bi bu boobaa soo indee ay leeral sax amaanaa duñ ci jot dañuy jàpp liñ jàppoon donc juste pour dire que lii xew ci réseaux sociaux yi peut-être Oustaz sànq am na lu mu wax ci taskatu xibaar yi man je dis que taskatu xibaar yi yàquñu réew mi taskatu xibaar réseaux sociaux yi ñi nga xamante ni kenn xamul fi ñu jàngee peut-être kenn xamul fan la ñu utee seen expérience wala kenn xamul sax kenn moo leen jox autorisation wala lan moo leen may ñuy wax yenn yi ñooñu mënuñ leen boole ci taskatu xibaar yi mënuñ leen boole ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy joxe yenn xibaar yi léegi nag bu fekkee ñooy tas dëkk bi man je pense que y a beaucoup de moyens yoo xam ne war nañ ci mën a jaar pour réguler ci indi ay règles yoo xam ne dañ koy tëral ci réseaux sociaux yi déjà am na mais ñu teg ci yu dëgër yi nga xamante ni képp koo munti doon nga nekk ci réew mi nga nekk ci bitim réew looy wax nga lal ko ci lu la leer. mais peut-être mais Marie tas xabaar ci wolof. baatu wolof bi mooy lan. tas mooy. ci wolof. waaw baatu wolof bi tas xabaar. waaw. xibaar boo am nga wax ko ñëpp jot ci. merci beaucoup. oui non non ñëpp jot ci c'est-à-dire su dee dañuy wax journaliste. moom moo war a def loolu. donc ñun les novices là ñun duñu journaliste. donc ku génn ci télé wala nga am sa site. on suppose que journaliste que parce que waruñu la autoriser yow en tant que personne X rek nga am loolu accès boo xam ni mais suñuy critiquer ak bëgg ñu defar c'est parce que dafa am lu jaaduwul lu ci dugg kon donc lu jaaduwul loolu ci seen corporation yéen a ko mën a changer parce que seen corporation tamit am na loi ak règlement règlement intérieur am na donc yéen jàng ngeen ko ña koy def tamit jàng nañu ko wala boog ñu ngi def lu leen neex waaw mais ñun loolu yëpp mënuñu ko xam ñun moom joxe ñun xam nga ñun leen jox rek dañ koy jël ne maanaam pourquoi ku jug jox ñu information te ni ñu koy joxee duñ ko ba ci biir dañ naan ndekete du noonu ndekete du noonu ñun loolu ñun ñoo koy xam naqari ñun Sénégalais kon yéen boo leen ko gisee ci réseaux sociaux yi mën ngeen jonju ni que ay journaliste lañ parce que ñun parce que rek joxe nañ
presse mooy ñëw am sa site ñu autorisé la ngay def lu la neex di wax lu la neex léegi nag ñun dañuy wax moom journaliste bi de ni mu koy waxee nii nangam sangam dañuy def benn critique nii rek du sax lu ñuy bind mais dañuy apprécier wala duñu apprécier mais nag soo demee ba am accès ci loolu yëpp pour ñun journaliste la dafa mel ni rek sooy faj mais télé c'est la même chose sooy faj nga ñëw sol blouse blanche def sa stéto ngay dem ñu lay wax docteur mais yow looy foog da ngay ni kii docteur la mais nag ñamu nekkal ñooy xam ni duñu docteur bu boobaa ñu delloowaat ko fa mu war a toog parce que su dee yow da nga nekk brancardier wala nga nekk je sais pas vigile ba ca buntu ba ngay sol ñu lay bàyyi ci loolu muy indi ay gaaf ña ngay yàq ñi ngiy defar loo xam ne nangul la ko bu boobaa su ñëwee di dal ci kan la ñuy dal ña la ko autorisé parce que gis nga nag loo gis si c'est pas réglementé c'est l'anarchie mooy li leen dal nag ci seen corporation pour ko reetaan dëggantaan la dëggantaan la parce que l'information elle nous vient de partout est-ce que lu baax la on n'a pas besoin de tant d'informations surtout su loo xam ne day yàq nit loolu ku ko soxla foofu surtout nit da ngay wax lu baax da ngay wax lu rafet da ngay wax lu am d'abord dis la vérité on n'a pas besoin que ngay créer pour di def ay buzz xam nga buzz ak bëgg seen jamono buzz a leen rey non loolu mooy bëgg a yóbbu seen jamono maam mooy bëgg a alak xale yi ba maanaam information sax su ko ñëpp waxee nii yow boo bëggee un buzz da nga koy changé. mais Oustaz xam nga ci loolu jéem a changé pour gars yi suivre la. waaw mais Oustaz kon xam nga ci loolu war nga xam ni kon loolu. taskatu xibaar nekkatu ci parce que ñun est-ce que xam nga ni taskatu xibaar yi amuñu sax buzz. taskatu xibaar yi amuñu buzz. parce que Sénégal tamit comme ni ñuy dégloo journaliste bi wax keneen ak keneen wax ñu ne journaliste la. noonu la ñuy ñàkk ràññeewee wala noonu la ñuy toppee sax laay wax ki nga xamante ni moom mooy wax beneen info Oustaz wax na ko sànq da ngay am say télé ci biir réew mi am say rajo ñi nga xam ne leer la na ni ñii c'est des journalistes qualifiés duñ la wax li amul ngay dem seetaan keneen mais télé yi nga xamante ni aussi ñoom ñooy autoriser ñeneen ñi autoriser wuñ leen ñu wax en tant que journaliste mënuñu c'est vrai askan wi mënuñu toog tout le temps naan kii mooy caméraman bi kii mooy journaliste bi kii mooy chroniqueur bi kii mooy animateur bi loolu peut-être askan wi mënuñ ko def d'accord dañ leen koy nangulan mais télé yi nga xamante ni fa la nit ñi di nekk di wax ñooñu duñ leen sax bindal journaliste xanaa leneen ak leneen lañ leen di bindal présentateur wala leneen ak leneen mais pas journaliste maintenant peut-être loolu suñu faute la ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo am waa ñi si souligné nañ ko ñi nga xamante ni ñoom loolu souligné nañ ko de souligné doyul il faut que seen syndicat jóg taxaw wax loolu pourtant ñu ngi ci moo tax ma ne commission boobu tey jii jox nañ ko ki ñu ko war a jox est-ce que ñi demoon tey jii est-ce que ñoom ñoo ci liggéey j'ai pas peur de le dire est-ce qu'ils ont travaillé sur la commission est-ce qu'ils sont vraiment conscients tey jii des réalités yi ñuy subir c'est facile tey jii ñun ñëpp mën nañ toog ci toile bi wax problème yi ñuy jànkloonteel ci médias yi problème mu charge dëkk bi metti na tout ça c'est pas ça le débat tey jii li ñu war a def aussi par rapport ak moi je reviens encore sur les réseaux sociaux parce que c'est pas normal tey jii ku la neex encore une fois foo munti toll taal sa téléphone wax lu la neex non seulement tu donnes des fausses informations kenn xamul yow fan ngay puiser say kii fooy jëlee information foo koy jëlee foo koy jëlee wax lu la neex waxal nit lu bon yàq nit journaliste yi boo ngeen xam ni yéen moom loolu du yëfu journaliste mais nag fekk looloo ngi ci réew mi dama leen di wax yéen fekk looloo ngi ci réew mi yéen moom boo ngeen xam ni heure bu ngeen xëyee nit ñi attaqué leen xamul tax parce que nit ñi heure bu ñu jotee information bu ñu paree xam la jox wante de liñ ñu jox dara leeru ci te nag xamuñu ko joxe de parce que information juste et vrai waaw yow doo ko yëg boobu ngeen di war a am di ko partager ak nit ñi mais dégg rek kee waxoon na lii xaaral man tamit ma wax ko parce que xëy na tu n'as pas eu le temps préparer ce journal normal tu n'as pas eu le temps def ay investigation tu n'as pas eu le temps parce que tamit nit tamit waaw parce que nag day daaneel ay journaliste de ci loo ne gis nga lii mu wax nii ci loo ne da nga ciy dem ba jeex mënuloo ñëw rek
daal di ni démb kii waxoon na lii mais développé wu ko xaar ma jël ci tuuti. boole kook sama xam-xam. daal di ñëw wax nag loo xam ne. mais loolu risque alors loolu moom. loolu risque la kenn xamul lan la mais c'est pas un traitement. les gens le font. les gens le font d'accord peut-être dañ koy def ci xaw ma fu ñu ko jëlee mais ñun suñu métier mayu la loolu. information mënoo koo jot di ko développer wala nga ci àddu te non seulement xamoo fi mu jógee xamoo véracité bi yow recoupé information ba di ko jox man je pense que vraiment taskatu xibaar yi jàng nañu te am nañu mat goo xamante ni sañuñu sax jël information dégg ko ci kenn di ko sax analyser te yëguñ ci wala ñu ciy commentaire te xamuñu ko. mais li moom laa mais li ñu fi toogloo. li ñu fi toog non mun naa ko weddi mun naa ko weddi loolu buñ koy def. kon séparer journaliste ak taskatu xabaar boobu. non mënuñoo séparer journaliste ak taskatu xabaar li ñu war a séparer c'est quoi journaliste ak journaliste réseaux sociaux yi maanaam ñi nga xam ne ñooy jóg di wax ci réseaux sociaux yi. ñooñu noonu man je pense pas que waroon nañu sax taxaw di leen méngale. ils ont fait les mêmes études que tout le monde. oui mais s'ils ont fait ñooñu lañ tuddee taskatu ñëw xabaar génnee nangam. non ñooñu wolof baatu wolof bi. ñoom ñoo ko moom. waaw mais Oustaz ñooy joxe information yi. Oustaz baatu wolof boobu noonu c'est pas dit que n'importe qui da ko war a mbuboo pour joxe information quand on dit taskatu xibaar man je pense que nit ñi duñ fi sax nekk di ci boole ñi nekk ci réseaux sociaux yi yore seen page wala ubbi seen chaîne YouTube te amuñu benn formation di wax quand on dit taskatu xibaar nit ñi journalistes yi la ñuy wax automatiquement maintenant soo bëggee jël journalistes yi nga xamante ni ay journalistes professionnels lañ di leen méngale ak ñi yor seen page wala ñu ubbi seen chaîne YouTube di ci wax lu leen neex non mais journalistes yi nekk ci télévision yi jàppoo ni léeg-léeg ñu jëlee information ci réseaux sociaux bon mën nañ ko jëlee ci réseaux sociaux mën na am ñoom la parce que am na loo xamante ni yow tey jii mën nga jege benn nit boo xamante ni information bi amaanaa yaa koy njëkk a am taskatu xibaar bi mais doo leen bokk ni ngeen koy traité mun nga jëlee information ci comment ça s'appelle encore ci réseaux sociaux loolu du problème mais boo ko ci jëlewee yow du li ngay jël rek di ko wax wala nga ciy waxtaan doo ko jëlee da nga koy jël léegi ñu nekk ci réseaux sociaux bi di nekk joxe information ñoom fan la ñuy jëlee tey di information mënti jëlee Penda mais ñun mënuñu jël information rek réseaux sociaux ak feneen moo si yam jël ko di ko jox askan wi noonu xalaatoo au contraire dinañ dem def recoupement dajale information yi vérifier source yi boole waat xool lan moo ci nekk yoon ak lu nekk yoon avant ñu koy jox askan wi waaw loolu mooy journaliste waaw léegi nag loolu ki la jël code de la rek joxe presse mais jàng kooku noonu quand même ka nekk ci réseau yi loolu nag tamit li ci mën ñun gis nga Fatou carrément gis nga Fatou ustaas yi sax am na ustaas yoo xam ne pour information lañ joxe oustaz yi sax dañuy joxe voilà information affaire bi oustaz loolu tamit moo tax ma ne la muy fu nga nekk journaliste jot dara ci réseaux sociaux joxe ko non bi loolu gis nga loolu moom Fatou liggéey boo gis am na ñoo xam li ñu cay def du noonu c'est ça. liggéey boo gis nag ah en am tout na cas ñoom ni ñu koy doxalee du noonu ku ko ci def boo wàcc ñëwee nga suñu diine ji ñun ñiy jàngale diine ji am na ñoom ni ñu koy jàngale du noonu du noonu kay. bokk nañ ci ñu yàq kon journaliste faaw ngeen nangu li ma leen di wax bon il faut maanaam am na ci ñoom jàmbaar lañu ñu ngi gëstu du ñu joxe information te vérifié wuñ ko mais léeg-léeg ñu daaneel journaliste sénégalais yi ñu bëree bëri ci réseaux sociaux bi la ñuy daan dëgg la kay. wax naa dëgg de li may wax ñu ñëppay suivre fii télé yi di ko léegi seetaan. oustaz am na yi ñu aussi koy di am jëlee, mais wàcc nañ information liñ di leen joxe jàngal. information ci réseaux sociaux yi loolu aussi ñu teg ko waaw fan mooy ba di ci indi ay diffamation ak fausse information waaw loolu xam- aussi ñu teg ko fan waaw lañ xam ko nga wekk mooy li ma wax gis nga lépp foo dem rek tuumal beeg fekk fa loo xam ni jaaduwul léegi nag loolu lépp dafa am lu koy réglé justice merci beaucoup moo tax man la faaw ñu xool bii ñuy tegale nii nga xam mu war a nekk ci suuf te bu taxawee tegaloo yi ci kaw yëpp mën a tegaloo bii faaw ñu ñaan mu réussir day baax maanaam bu bii réussité man jàpp naa ni yéen li ngeen di jooy dina faju ñu nit li ñuy jooy dina faju waaw. ñoom Adja Mari ñi nekkoon ci Waaw. médecine bi li ñu doon jooy Waaw. dana faju maanaam mais Waaw. loolu lépp dafa am lu ko war a faj mooy lii faaw justice tegu fi ku def lu dul yoon ñu duma la wala ni li nga def du noonu teg la daan yow doo ko defaat suba xam nga oustaz li ñuy wax rek gis nga sunu dëkk bii dinañ la dénk dara duñ la évaluer dañ lay bàyyi ci biir ngay def la neex xëy suba ñu wàcc la suñ la wàccee kenn du la laaj lan la dénkoon naka laak fan laak loo ci def xam nga suivi boobu amul moom manqué évaluation amul te suivi ak évaluation su amul rek anarchie am foofu am foofu moom du am luñ bëgg
am lu nga bëgg parce que effectivement da ngay def li la neex nga yaakaar ni yaa ngi ci temps ndekete yaa ngi ko ci temps jàpp nga wàcc nga yoon bu waaw mais fii suivi évaluation mooy mbir mi dina la dénk jox la xaalis bu bëri waaye kenn du la laaj xaalis bi loo ci def soo ci bëggoon wax sax nga xam ni sa luubal bi dafa xaw bëri wala ñu daal di la koy nëbbal waaw est-ce que actuellement nekkuñu justement di soulever. mais il faut ñu def loolu. comme je te dis fi xaalis bi dëkk ci noonu. parce que bu boobaa day dem ba créer ay frustration parce que yow mi nga xam ni lii nit ñi di def du dëgg du yoon teguñu ko ci temps yow da ngay frustré. parce que yow mi nga xam ni da nga jub. yow nga xam ni jubal rek nga xam. parce que noonu lan la yaree noonu nga bëgg di def et puis da nga ciy sóor. suñu borom ndax lii fi àdduna la rek day jeex àdduna bi yàggul ëllëg ak si biir suñu tribunal bi dina tardé surtout ñun Sénégal bi ndax yaakaar na ni lu ne saa sa négocier suñu làmmiñ yi saf na mën nañ lijjanti te am na loo xam ne kenn du ko lijjanti déedéet kenn du ko lijjanti c'est des faits c'est des comptes suñ la évaluer rek da ngay daan bon nag nañu yàlla xiir ci di def lu baax yàlla dinu xiir ci ñuy jubal te di wax lii dëgg. maanaam suñu réseaux sociaux moom boobu problème dafa moom. ñàkk wax dëgg. ma ñàkk wax dëgg bi. yàq na lu bëri. boole bi ci réseaux sociaux. yàq na lu bëri. non da ngay gis man tey jii nii neexoo ma. ma dugg ci réseaux sociaux yi yàq la. te am nga yaay. xam nga am nga papa. xam nga am nga jëkkër am ngay doom. xam nga tamit loolu rafetul. fenal la sosal la. loolu rafetul maanaam. yàq la yaxee dootoo mënati sax romb fii ñëpp di la wokkante di la xool. non xam nga bañu maam Marie ba ñu ubbee ab li may wax ba ma gisee man ñu ubbi foo xam ne dañ ne pour man su ma amee lu ma naqari. nga dem fa nga dem fa. man bu ma gisee loolu laa ne sayee. c'est tout. dañoo bëgg a aar. waaw. parce que ku ne bu bëggee wax ne ko naqari. yàq dem kenn dina am ku mu yàq dara. parce que ku ne fa nga nekk am nga lu la fa naqari. am nga ku la def lu la naqari mais dañ la wax nga ñëw yàq si ko. mais ñu ubbil ñu ab télévision nañu ku bëgg a yàq ñu ñëwal mais ñu ne réew moomu li ñu bëgg dana fa jag. yenn chronique yi sax. non la ñu bëgg mënul jag gis nga ñun faaw ñu changer suñu doxalin yii maanaam ñu trop de liberté pour la presse wax ji foofu lay résumé on en a passé justement on n'est pas libre on n'est pas libre on n'est pas libre non man li ci ëpp libre ñu parce que am nañ problème Oustaz kañ nga jiñ presse bi wala réseaux sociaux yi non maanaam foofu laa bëgg ñu def distinction bu question ko rek presse bi ñun tudduma presse bi mais dama ne man maa ngi koy jiiñ réseaux sociaux nag dafa yàqu maanaam tey télévision yi ci lañ ñun dugg ñu ci waaw non ci biir réseaux sociaux yi lañ bokk ci laa leen boole waaw am na ci part soo defee télé def rajo def les privés dans les réseaux merci beaucoup mais télé mooy yéen ñii di génn ci écran yi rajo bi ña ngay lakk dëkk beeg weccu gannaaw après kooku mooy dem ci télé mais ñu ne ci rajo yi ñooy ne ci télé yi ñooy ne ci réseaux sociaux yi ba pare am seen privé boo xam ne foofu la ñuy développé mais sorante c'est ça la vérité benn xam nga un moment on se rappelle bien pour mën a dooleel politique yi ci la ñu génne woon ay wax sa xalaat ak ay tës daal di lay jox micro libre nii ngay wax lo neex loolu moo yàq dëkk bi ca la commencé te loolu yëpp ñun ñi fekkee démb fekkee terrain nii xam nañ fi mu jóge waaw pour ne pas dire fan laak naka la loolu la ndax dañu bëggoon mayal seen bopp doole xëy na am nañ ci doole gaa ñi ñëpp ñëw ñëpp commencé intéressé wu ñu lay bindal ci yenn télé yi ci suuf ni ban annonce bi ni soo amee loo war a wax wala loo bëgg nettali wala bu ay événement yoo xam ne yow fekkee nga ko na nga ko photo yónneenu moyennant on va te payer quelque chose mais loolu maaradil taali lépp fa la jógee lépp fa la jógee événement boo fekkee nga filmer lan cay nettali est-ce que loolu la te pourtant la ngay def parce que yaa ngi ak sa téléphone oustaz wax ci téléphone bi la te ñun ñi dañ koo bëgg man léeg-léeg damay fàtte sama téléphone ñu ni ma comment tu peux rester 30 minutes sans regarder ton téléphone ma ne ko mën naa toog toute la journée du ma xool sama téléphone
te dérangé wu ma benn yoon. mais accroché au téléphone. yar boobu yéen a ngi nii. mais yar boobu minute bu ne yéen a ngi laal seen yëf yi. mais yar boobu. non dañuy liggéey. maam yar xëy na on vous donne des informations. maanaam loolu ngeen di seet. mais tout le temps. vous êtes accroché à votre yar téléphone. boobu mais Marie yar boobu. tey est-ce que mën nañ koo delloo si waat. yàlla baax mooy comme tey yéen sens bi ngeen am maanaam jege waajur yi ñu leen di wax leen orienté wax leen àdduna maanaam gis nga loolu man jàpp naa ne duñ ko amati. jeex na parce que jamono day dox. te doxee na neneen. merci beaucoup bee moom passé na. man damaa jàpp loolu. et puis xale yi loolu lan lay wax la c'est la vieille école. merci beaucoup yéen da ngeen a passé. est-ce que duñu wut beneen solution ci seen biir ñoom man loolu laa gis. ci xale yi nii. waaw ñu wut solution ñoom ci seen biir bu ñu régler problème bi parce que problème bi mën gën a ëpp de. ñu ñoo bëgg jubbanti fu mu Oustaz mën nañ fi nekk fukki nit ku nekk téye sa téléphone ñun ñëpp ñu ngi fi. mais ñun ñëpp nekkoonu fi ndax kenn du wax ak sa morom. dëgg la la nekk ca la ngay seetaan rek moo la intéressé. waaw mais léegi est-ce que kon li ñuy seetaan laa wax. est-ce que du foofu la ñuy régler problème est-ce que du moo tax ma ne affaire dafa am faaw ñu def ci xalaat. maanaam jubal gi. jubbanti gaa yi woote. non moom kay dinañ jub mais est-ce que dinañ jubbanti man kay problème bi mooy. boobu moo metti boobu mooy problème bi. léegi ñëpp ñu am ñu ngi concentré wu ñun jeunesse bi ci ci téléphone bi. est-ce que léegi du ñu régler problème bi ci téléphone bi ba ki concentré wu su siggee am information yar gu ñu ko yar ba mu mën a changer dara ci moom. site boobu du ko seetaan. intéressé wu ko. léegi nag loolooy suñu problème gis nga nag tey li tax nag ngeen les journalistes ngeen am problème loolu laa leen bëggoon a wax nag mooy nii cité na nag baat bi. gis nga tey yéen kuy wax information bu jub ku lay seetaan. kenn. kenn. waaw léegi est-ce que problème bi dina neex régler. te si parce rek que lañ ku wax lu baax kenn du la seetaan. te si kaa yi. ma ne la wax sa xalaat yi wax sa yooyu rek. non maanaam ku wax lu baax kenn du la seetaan. déedéet maanaam kuy wax lu baax. tu les ennuies en fait. kenn du la Oustaz seetaan ku wéet yaa ngi téye sa téléphone di topp. léegi nag yéen ñëpp fu bu yëf yi fekkee ni jeunesse bi yëpp mbon a leen dàqal. est-ce que mbon lañ koy tuddee sax bon la. maam parce que xam nga loolu mooy la. xew-xew jamono bi la rek mooy kaa yi. mais est-ce que kon bu ñun ñëpp taamoo ne. ñëpp xam ni lii du lu baax. xam nga nag Marie li nit di taamoo mbon mooy dañ koy tegal mbon tegal ko mbaax. du tànn benn est-ce que ñun ñëpp tànnu nu mbon teg mbaax parce que ñun ñëpp ku ci zappé woon sa téléphone. di dawal nii yem ci xëy di ñes mooy joxe juróom yu baax. danga koy zappé sa loxo dafay laal mu wàcc. kii daal moom dafa mën a kii. maam da koy laal mu wàcc. nañu ko waaw waaw parce que da koy laal mu wàcc. mais su ma yegsee ci benn waa joo xam ne li muy ubbee saaga ndey la. loolu lay ubbee mais dafa naan tekk taxaw xool li mu saaga la ku luy bëgg a dettali. mais damay wax ne est-ce que ñun ñoo taamu pour bonal suñu bopp. parce que mbir mi ku ne yaay jéem xool nu ñu koy liggéeyaatee parce que mën naa am du ñu amaat dem ci mag ñi jege leen mënatuñ ko ñàkk nañ bopp ba pare kenn mënatul jege mag ñi dem nañ maytu nañ ñun maytu nañ leen mais est-ce que duñu jéem a seetaat su dem ñu ngi dem ba bëgg a dugg ñu ne ci pax moo xam nañu fi buñ fi duggee la ñuy suul ñun ñëpp xam nañ loolu jeunesse bi yëpp xam nañ ko xam nañ ñu ngi dem mais fii ñuy dugg pax la ñoom ñëpp xam nañ ko ku ci dugg dañ lay suul ñu ngi nii di yàqante ci réseaux sociaux bi seen bopp ku ne di yàq sa bopp kon xam nañ ne am nañ lu leen métti ku ne yaa ngi génn ci réseaux sociaux di wax li la métti sa àdduna waaw loolu tamit. ku ne nag li la métti boo génnee di wax sa moroom ma ngi ca wet ga sooy paree mu yëg wax li ko métti kon est-ce que ñun ñëpp kon ñoo bokk fu ñu ne benn problème bi ñoo ko bokk waaw du ñu def taxaw seetlu bu ñëpp dee dund problème duñu taxaw seetlu xool nu ñuy changer suñu dundin jot na nag jeunesse bi ñoom ñooy jéem a taxaw seetlu léegi bu ñu ko dénkati paa yi bu ñu ko dénkati maire mais est-ce que ñun duñ ko yanul suñu bopp jeunesse bi yanul ko seen bopp xool te ñun ñu ngi gaañ suñu bopp ku ne def taxaw seetlu nu ñuy jubbantee suñu bopp man de loolu laa bëggoon ñëpp def ci taxaw seetlu kuy ndaw rek nga def taxaw seetlu parce que ñu ngi dugg ci ay tuuxi doona rek ñun ñëpp lu mën a nekk la ci ay tuuxi doona dafa mujj metti sax kon mën a nekk la dafa mujj metti Penda ma ne lu mën nekk la waaye am na fu ma d'accordul ak Oustaz Penda mooy fi muy waxee ni ku ubbi télé ne lu la metti nga ñëw wax ko foofu la mbir yi yàqoo man je pense que nit ku nekk mën nga wax li la metti peut-être da nga bëgg ñi ko war a dégg ko ndax jàpp nga ni bu dee yow kese ba suba duñ la déglu wala peut-être li nga xam ne jàpp nga ni war nañ koo mun a defaraat
boo ko waxee yow kese peut-être duñ la dégg mën nga ñëw wax ko mais loolu ça veut pas dire que yow soo waxee li la metti da ngay yàqaale keneen wala da ngay vilipender keneen wala da ngay wax lu bon ci keneen donc am na ñoo xamante ni peut-être xam naa bu baax li muy wax xam naa bu baax fi muy wax mais fi muy wax quand même am na ay nit ñoo xam ne dañ fa jaar ngir non seulement wax li nga xamante ni moo leen metti mais aussi am lu bari li nga xamante ni ñu ngi leen ko doon waxal wala nit ñi foogoon nañ ko te nekkul loolu peut-être ci loolu moo nekk seen moyen ñu jaar fa ngir indi ay leeral ci li nga xam ne peut-être moom la nit ñi jàpp te du lu am na nag ñoo xamante ni dañ ci dul xool peut-être lu metti li ñu war a def nit wala lu bon wala lu ñaaw li ñuy wax ci seen nawle mais quand même bu ñu bëggee jël lépp dugal ko ci benn cadre bu négatif dafay compliqué parce que ñëpp bokkuñu peut-être vision wu kaay wax li la naqari ça veut pas dire que da ngay def lu naqari sa nawle aussi wala nga wax loo xamante ni dina naqari sa morom même si am na ñoo xam ne dañ ciy abusé mais du carrément loo xamante ni dafa bon wala loo xamante ni yàq la si nit ñi jublu woon wala sax ki ko initié yàq la ci jublu woon bon c'est mon avis message peut-être am na ci wàll mais c'est mon avis. Pour juste dire une chose su dee da nga ko jël pour mu régler problème c'est une bonne chose su dee da nga dem ci site boobu yow am nga lu la naqari nga wax ko sa problème jóge fa réglé wu waxoo kenn lu bon waxoo kenn lu ñaaw loolu c'est une bonne chose loolu la ñëpp di wat mais loolu loolu la ñëpp di nekk sax télévision yi fi njëkkoon a nekk mais ñoom loolu lañ doon dox waaw man télé yi ma njëkkoon a xam bu njëkk ñoom loolu lañ daan dox mooy ko am problème ngay ñëw feeñal ko ñu réglé ko voilà mais waxoyuma foofu de dama ne ñun suñu réseaux sociaux télé maam yi ma fi seetaan télé la voilà yi ma fi seetaan télé yi may seetaan léegi suñu réseau yi télé la maam télé yi may seetaan léegi xam nga ñoom lu ñu bëgg maam su ma amee lu ma métti ci benn naa ñëw wax dëgg la loolu am loolu laa gis man parce li ma seetaan laa wax man day defar loolu man télé yi may seetaan man comme on dit les trains qui arrivent à émission l'heure là yu bëri tey ça di n'intéresse face à face personne. la face to yi face ñëwul ñu la di wax waxuñu suñu problème mu bopp maam suñu problème ak nit la ñuy nettali kaay nettali sa problème ak nit la bu kaay nettali luy métti ci réew mi waxuñu loolu non kaay nettali sa problème ak nit non damay laaj nag est-ce que nettali problème ak nit est-ce que loolu lu fekk war a d'accord la ñu def ko ab benn mbir def ko salaan si ci réew mi ba ko am lu la métti wax non d'accord ma ko loolu question la parce que ñun ñëpp am lu ñu métti question la fii koo waxal li la métti ci moom am na lu ko métti ci yow après xuloo lañ tudd kon kaay leen ñu xuloo non mais waxuñu nga wax kenn de émission bi kaay leen ñu xuloo non waxuñu nga wax kenn non dañu waxante dëgg waxuñu nga wax kenn ah non yow la ñuy wax non man li ma seetaan ci réew mi man laay wax man réew mii fi laa dëkk maa ngi siiwul di xool di seetaan di gis coow li maanaam kaay wax li la métti ñun waxee wuñ ko kaay wax li la métti ci sa dundu pour ñu régler ko non kaay wax li la métti ci diw la pour moom it après ñu wax mooy mu wax li ko métti ci yow kon kaay ñu xuloo la dañoo ubbi benn scène pour ñuy xuloo nañ leen wax ne dëgg loolu réew mi fii léegi loolooy def buzz ku ne ci ñun loolu nga bëgg sax ku am sa site sax loolu nga bëgg kaay wax fii lu la métti nga am koo xas après moom mu jëli kooku ñun loolu sax lañ bëgg fii Sénégal xam ngeen li ma wax loolu la gars yi dund parce que pour ñu seetaan la la mais kaay leen ma wax leen gis ngeen loolu bu ngeen xamul li muy yàq ci suñu réew mi suñu xamoon après li mu ñuy jural ci suñu àdduna nañu def ba ci kanam dina jur lu garaaw ci réew mi problème mu àndandoo yi c'est yooyu yëpp ñu ngi koy gis mais fan yi déggoo leen jigéen ñi taxaw ne maanaam góor de projet waaw déggoo leen fi loolu ñun émission nañ ko fi sax maam ñu dem ba taxaw ñëpp taxaw ci àdduna jigéen ñëpp di salaan si loolu góor de projet lu sunu borom wax ne projet la ñu ne non mooy yàlla ñu ne ko non li nga wax am ñu non defuñu attention xëy na nag bàyyiwuñ sa xel ñu koy wax bàyyiwuñ sa xel xëy na nag foofu la ñuy waxee projet maanaam projet de vie wala projet de vie projet bi mooy projet mooy mariage mooy mariage waaw kay xam nga lu tax yàlla ko santaane ñu ne ko non loolu de projet du projet oustaz de la même manière nga dem teg ci toile bi non Penda oustaz tamit est-ce que ñoom foofu la ñuy waxee góor projet oustaz xam nga ñu ànd mu tax ci société wax xale yi fi ñuy waxee waaw bismillah xam nga lu tax ñu koy waxee noonu divorce yu betti divorce yi la waaw gis nga dañ lay takk balaa ñu lay wanee sax dellu nga sa kër yaay waay xam nga loolu tamit waaw d'accord da ngay mariage tey ñu jàpp ni du ñetti fan projet du projet mos loolu du projet non parce que projet mariage ak li mariage di englobé ak la mu ni mu baaxee parce que soo xalee ci sunu waajur yi ba léegi ñu ngi fi ak seen i paa ak seen i mère ña nga toog ci seen i sëy mais yow da ngay dugg tey gannaaw suba nga dem
mais lan mooy problème bi. ok man te pourtant nag xoolal nee naa xale yi seen génn yi. moo dàq foofu suñu yos. ñun suñu yos neexeewul woon nii. xale yi danoo am feeling ci seen génn. dëgg la man dama leen faa ci seen génn yi. seen mbëggeel yi non dafa nice. xam nga mais nag du yàgg mais où est le problème. xam nga luy xëy problème na cohabitation ngeen mënul. waaw yéen cohabitation ngeen mënul. parce que cohabitation muñalante la. te ku nanguwul muñalante da ngeen di tàqali ko. mais xam nga nag léegi loolu dañ ci waroon a toog. mais seen génn yi neex ñu na def ci trop. waxtaan. non maanaam xam nga ñoom mën nañu génn mais mënuñu sëy. waaye maa la di taale. loolu waxee tamit dëgg rek nag Sénégal mën nañu génn. ah mais mënuñu sëy. te danoo romantique. affaire du affaire de génn affaire de sëy la moo tax bu ñu waxee projet bi du projet bi génn. gis nga nag projet bi sëy la war a doon. gis nga oustaz. léegi sëy bu ci waxtaan. tas rek yéen ñii oustaz traité ko tamit ci réseau yi. ca seen xutba yu mariage yi war na ci bokk. parce que yéen tamit yéen a am boobu mission. waaw ci marié yi. xam nga tey mari bu njëkk. xaaral ma daaneel ba pare. yéen a am boobu mission ci marié yi. avant le mariage papa ak yaay dinañ la wax ñun de suñu doom am na ku ko fi noonu labat te nu bëggoon ñu maye leen jàpp nañ sax bés ay mbokk yi ñëw na nu nuyoo. Penda li parenthèse la parce que ñu ngi génn Bien sûr. un peu du Non, non. cadre de voilà. ah mais on pense que am na solo waaw. léegi wax nan la ko yow famille bee am na seen ustaas bu nu waxal la preuve jour mariage bi ustaasu ñii ak ustaasu ñee ñooy toog mais yéen balaa ngeen di dem à l'étape supérieure mariage bi mais da ngeen war a toog wax ak xale yi wax leen delloo si leen wax leen lan mooy sëy mais pas que ci benn yoon rek soo demee da ngay muñ da ngay déggal sa jëkkër da ngay nekk mbaxane doo nekk daal déedéet boobu discours léegi dafa romb dafa passé lan ngeen leen war a wax mooy lan moo leen di xaar peut-être seeni droit ak seeni devoir su dee jigéen ñi da nga leen di wax seen devoir ci biir sëy bi mën nga réclamer say droit mais da ngay def say devoir ci biir sëy bi ba pare ak jël kii nga xam ne moo nar a nekk sa jëkkër nga teg ko sa kilifa boobu mooy problème parce que tellement seen génn yi day neex dañuy nekk moroom pour mu xëy suba nekk kilifa étape boobu franchir aguñu ko man pour man je pense que étape boobu rek moo am problème ci sëyu léegi yi. waaw xam nga man damaa gis ni problème yi am tey ba ñëpp génn ci réseaux sociaux bi kenn ku nekk di wax li leen métti jàpp naa ne ñaari mbir andi na mooy wax nga sànq wax bu am solo mooy mën nañu génn mooy xam nañu nu ñuy bëggante mais xamuñu nu ñuy sëy Sénégal xale yu jigéen ak xale yu góor xam nañu nu ñuy bëggante mais problème bi ñoom mooy xamaguñ nag nu ñuy sëy te nag sëy bu ñu defee affaire mbëggeel la non sëy dafa romb affaire mbëggeel mais faw loolu ñu bàyyi xel ba pare mooy soubassement bi. merci beaucoup waaw moom mooy démarrer sëy am voilà. mooy fondement bi mais du moom mooy sëy bi ku ne dafa am lu la yàlla dénk loolu faaw ñu xam ko bu ñu bëggee sëy suñu ko xamul dañu am problème maanaam yàlla dafa waxoon ni dama leen a boole ma ne ngi wax léegi naan ñu waxtaan ak nit ñi pour ci wàllu xam nga tey nit fii boo fi xoolee xale bu jigéen buy waaj a sëy du dégg dara maanaam dootul du dégg dara nii yëpp du ko ñore loo wax mu ni waaw. parce que man damaa jàpp ne lu nekk rek bëgg-bëgg la dëgg la. gis nga ni bi mu bëggee am information ci benn affaire booy jaral mu téléchargé koy dox wax ko. toog ci téléphone am parce que document yooyu la soxla fan yi mën naa am day am benn concours bu muy def wala nangam na fexe ba concours boobu luy document am dina ko wuti parce que da ci war a dugg bu dee ab société la bu mu war a def na fexe ba xam nu ñuy koy liggéeyee documenté wu ba am information parce que da ci war a dugg mais pourquoi loolu jaraluñu ko ñun ci sëy jaralul góor jaralul jigéen kenn la jaralul ngay waaj a sëy mu jaral la nga concentré wu wut ay document fexe ba xam nu ñuy sëyee jaraluñu ko nañu xam dëgg jaralu ko góor jaralu ko jigéen waa kazaalika su la mbir jaralool dara est-ce que di nga ci dund dara c'est comme amuñu sens ñu won ñu ko mën na am mag ñi ñoom li ñu am sens ñoo am ndey mu am
jege ñu jege ko mu leen di wom mais tey da ngay nekk xale doo nekk ak sa ndey mën nam yaa nga bitim réew di jàng mën nam yaa nga feneen di liggéey xam nga doo am benn jege bi ngeen war a jegee bu soree sore parce que am naa ko laaj mais kooku bu amul sens mën a télécharge de lu ñuy defee nangam non du ko xam man damaa jàpp lu ci nekk yitte la rek war nga def yitte bu laajee nga wut ku lay informer nu ñuy séyi nga koy wut di ko informer wu diiraa ma nekk ci waajtaayu si mais li ñu wax léegi mooy buñ koy waaj duñu tàllal ci seen bopp lañ ne jàpp nañ ne am na yeneen lu ñu war a wuti ci ay information yooyu yëguñu ne mooy yàq seen si te mooy ku ne di la wax ku ne di la gonfale ku ne di la am lu mu lay yóbbu gis nga yooyu dafa am fu mu lay yóbbu après li ma di wax sànq ba dootoo nangu kilifteef te sëy su dee jigéen day nangu kilifteef su dee góor day am yërmande su ñaar yi dajewul ci sëy mbëggeel du fi toog moo tax ma leen mbëggeel day foog na ma mais du toog faawu góor am yërmande parce que gis nga yàlla mbab daan wax doom góor moom bu fekkee ne nobeelam la bëgg a gérer sëy ma ne ma sëy bi du yàgg man ko tax mu ne moom bis bi muy takk jabar ci ngoon gi mën naa gis ci biir xale yooyu di ñëwaat keneen ko mën a loolu it de musiba la. waaw mu ne ma kon loolu gérer ko c'est grave. lu mu koy gérer muy yërmande sëyam nobeelam gérer wu ko mu góor faaw xam loolu dañ fexe ba am yërmande ci ko yàlla ko rek loolu la ñu yàlla sant mag ñi loolu lañ doon conseil nit ñi moo tax seen sëy yi daan toog kazaalika jigéen kilifteef doomu lañ ko laaj mu joxe ko su joxee kilifteef nag kooku yomb naa jubal ku la def kilifa mais kooku yomb na nga jubal moom lu muy def wax la fu mu jëm wax la lu mu nekk ànd ak yow wax booboo yëfi nag mais kooku nag dëgg yàlla rétention d'information amul ci sëy yi léegi duñ la wax dara day jékki-jékki rek di gis nga yooyu nag moo ànd nag coow yi di am moo tax faaw ñu def il faut ñëpp réviser ko delloo si waat ñun ñëpp foog ñu def réviser ko waaw moo tax projet bi daal teg nañ ko ci toile bi man looloo ma jaax Penda daal man projet bi ci toile bi oustaz mu ngi wax génn xale yu jigéen ñi dem jàngi et tout mais Penda ku ci nekk balaa ngaa toll peut-être ci âge bi nga xam ne ci ngay dem sëy ji ci famille nga juddoo famille boo xamante ni peut-être am na ñaar wala ñetti nit ñuy sëy mun nga juddoo sax ci famille polygame boo xamante ni di nga juddoo ci famille boo xam ne borom kër gi ñeenti jabar lay am donc environnement boobu yaa ngi ciy dund même bu fekkee ni xamoo lépp sax am na loo xam ne yaa ngi ko ciy gis donc même bu fekkee jàngaluñ la ko sax yaa ngi koy gis donc yow yaa ngi gis lu baax wala ni nga xamante ni say waajur ñoom noonu la ñuy sëyee donc am nga benn base boo xam ne am nga ko et booy sëyi aussi même bu fekkee ni sax doo dégg lu mu néew sa yaay dina la woo wax ak yow sa bàjjan dina la woo wax ak yow loolu am na ci et am na beneen part boo xamante ni peut-être am na ñu koy def muy bu ñu mayee ba pare waxtaan yi ñuy amal léegi tane na parce que jigéen ñu ngi ci bokk mais autant góor ñi sax ñoo doon waxtaan jigéen ñu duñ ci bokk bu ñuy wax ku góor ki la ñuy waxal ku jigéen ki ay xaritam lay nekkal ba ngoon wala ba buñ koy muur donc am na loo xamante ni am na ci d'accord ñu ngi koy def peut-être nag ku ci nekk yaay màgg bàyyi li nga xamante ni moo nekkoon say valeur wala bàyyi li nga xamante ni ci loolu nga juddu peut-être topp influence wala leneen ba adopté yeneen comportement mais quand même man ba tey je pense que lu ñu war a mën a defaraat la parce que oustaz tamit même bu fekkee ni sax war nañoo mën a télécharger comme ni mu koy waxee ay documents lu ma jar na télécharger ay documents mais man je pense que environnement bi nga màggee lu bëri foofu nga ko mën a jàngee oui def ci jouer lu bëri mën nga ko fa jàngee ba même bu nekkul sax da nga wuti ay documents nga am benn wéeruwaay wala lu dëgër li nga xamante ni au moins di nga ko yóbbaale dolli peut-être ak lii sa bàjjan ak sa yaay ak oustaz yi li ñuy def si yow aussi parce que nag am ngeen ci wàll man je pense que ñi teg ku góor ki di ko wax wala di ko wax li mu war a def ni mu war a téye noonu la ñu war a tegee ku góor ki ak ku jigéen ki ñu toog ku ci nekk ñu wax la li nga xam ne moom la sa diina wax ci sëy li nga war a nangul sa jëkkër li nga war a def yëpp li lay xaati sa jëkkër yëpp li la warloog moom de la même manière ku góor ki ñu wax ko mu dégg ko amaanaa sax yenn yi soo ko bëggee def wala nga bëgg ko wax di nga toog fàttaliku bañ la tegee di la wax li nga xam ne moom nga war a def am ñoo xam ne bu ñu leen muuree lañ leen koy wax mais ce serait bien nga toog ak ki nga xamante ni peut-être xam nga loolu yëpp tey jii c'est normal dans un cadre familial dans une société normale mais tey jii beneen étude man bi may gis du loolu de li ngay wax génn bu neex bi yooyu la ñuy wane tey
defal na ma lii defal yi ngay exposer derrière en fait ak lii réalité bi pour man comme yàlla ak yàlla est-ce que tey jii lu ñu war a exposer c'est pas un modèle problème yi tey jii les kii Iran Irak bi problème yi quand y en a li ñuy exposer tey jii pour man moo jaarul gis nga lu dox ci dëgg day continuer jarul a siiwal sax lu doxul ci dëgg day teel a yem gis nga su dee da ngay wane wala di incarner wala di def faux merci parce que ñu ci bëri dañu ko ñeme seen ndoxaan yu neex yi yëpp ngay gis mu rafet lool tarkal la yëpp faux la gis nga faux moom soo ko tàmbalee ca faux rek mais Adja Marie loolu la ñuy wane tey ci réseau yi loolu tamit dafay influencer cette nouvelle génération qui pense que c'est comme ça ñun mag ñi sax de comme li ma la wax rek seen ngeen ni yaakaar ne que loolu la looloy àdduna mais maanaam tamit est-ce que tamit nag xam nga yaa ngi wax affaire de am nañu ci am part ñu toogal góor ki ñu wax ko mais est-ce que ñun dund nañu comme ni ñu suñu diine santé loolu suñu problème la parce que bu fekkoon dund nañ ni ñu suñu diine santé du jar góor ñu bàyyi ko ba muy wane see ñu koy wax daa waroon jàng diine dundewuñu ko de jigéen ñi du jar bañu bàyyi ba daa waroon jàng diine bu jàngoon diine du jar ñuy bàyyi ba muy see ñu koy wax parce que ca biir fa muy jàngi diineem ni ko oustaz xamee noonu la koy xamee parce que yoon woowu rek lañ koy jaarale jàngal ko mu xam ko bu yàgg mu nekk ngànnaay mu gérer comme ni mu xamee julli oustaz xam nga bàyyi woo ba tisbaar jot ñu naan jàngu nañu jullee tisbaar mais ñii tas tamit oustaz am na si ñoo xamante ni ñu xam liñ leen sant la ñu xam seen diine li mu wax la te terewul ñuy tas wala ñu yoree seen jabar yorin boo xamante ni laluwul ci leen lu diine wax donc loolu jàng nañ mais loolu xam nga mooy exception yi loolu adduna mënu cee ñàkk adduna loolu mënu cee ñàkk maanaam ñëpp mun ñoo ànd ci ni yàlla santaane faaw ginnaaw bu yàlla ne jug leen am ñu jug am ñu toog loolu moom faaw moom yàlla masul wax jug leen ñëpp jug waxuma dëgg masul wax toog leen ñëpp toog kon faaw am ñoo xam ni maanaam moom bu ñëpp àndandoo woon di demee ñoom dañuy wàññeeku waaye bu mu tax ñu jël ci ñooñu ko préférence mais fii mbaax dafa am mbon am ana tànn li baax ñu xool leen suivre leen nuru ñooñu kenn ku ne am nga koo mën a nuru mais tey nag dañuy wax la léeg-léeg nga dégg ñu naan ndeyam saykat la woon loolu nekkatul loolu périmé na nekkatul critère loolu périmé na moo tax ma la xam nga loolu amatul dootul critère lan moo tax amatul mooy ñunu neen la xale yi léegi ñoom doog jamonoy xale yi de dafa neex de waaye dafa compliqué ñoom doog la moo tax man damaa gis ne dañu jëm foo xam ni xam nga lu tax nag oustaz trois quarts bi yëpp lan la xale yi dañ jàng ñoom ñëpp a tari te seen jàng yi dafa ay master ay licence ay doctorat ay agrégation ay ñoom loolu lañ jàng ñun bu njëkk bu jigéen daawul woon di jàng yu bëri yooyu da ngay am sa tuuti daaguwaale rek dem parce que société bi metteewul woon nii mais ñoom ba nu jàngee ba tolloole la preuve même dans les promotions ñay nekk ci tête ce sont en général les femmes parce que jigéen ñi dañ koy defante góor yi mënatul leen ci lii donc soo demee ba natt sa bopp foofu pour que nga wëlbatiku kooku ñëw nekk sa kaw c'est difficile un peu njàng mu metti bi la Xadijatu bintu Xuwaylid de moo mën yonent bi ci lépp walla alors lépp moo ko jur moo ko mag moo ko extérieur moo ko ëpp xaalis moo ko ëpp tur lépp moo ko ëppale woon biir maak ba yonent bi de tàkk waaw mais dafa nangoon toog ci suuf nawi nekk kii gis nga nag sëy moom faaw ñu nangu jigéen faaw mu nangoo doon taalib jëkkëram doon sëriñ maam bis bu ñu bëggee affaire yi tegu ci yoon faaw loolu mooy jëkkaam ba pare léegi nag mooy tax bis bu jëkkër defee loolu yoon ñëpp mën a dal ci kaw fii nag suñu société sénégalaise bii ñu nekk jigéen mooy tooñ rek toujours jigéen rek mooy tooñ tey jii nii su ma amoon lu ma naqari ma dem di nettali dun ma may dëgg ci sama kanamu jëkkër ndax dañ koy affaiblir man rek maay tooñ
moo tax may laajte est-ce que tey jii. mais c'est comme ça la société sénégalaise on donne beaucoup de droits aux hommes. toujours waaye léegi ki ñuy tooñ chaque jour moom est-ce que bés du ñëw moom tamit mu sonn wala koo xam ne chaque jour duñ ko déglu boo ñëwee pour man moo waral li tey jii sax souvent mooy indi lii pour man mooy indi lii li tax tey jii ñuy dem ci réseau yi di dem ci confession yi di wax xam nga tey oustaz damaa jàpp ne xëy na loolu la moom penn man gis nga nettali moom ci public man boobu moom du ma ko mës a nangu. xëy na dañoo bëgg kii xëy na dañoo bëgg. maam penn suñu borom dafa wax nañu topp ni yàlla waxee ci sëy. waaw c'est-à-dire bu ngeen demee ba sëy bi neexul li tax sëy di am wali yu kilifa ne teg leen kilifa yi ngeen woolee. ñu waxtaani sëy bi. suñ ci mënul dara. nañ tàqali sëy bi. mais tamit nag l'islam xam nga l'islam tamit tëjuñu maam defuñu benn punition am benn ñu takk ñu ay chaîne nii non defuñu loolu amul fenn fu l'islam chaîne nii lu ne dañ koy teg ci yoon mais jarul yóbbu ci mbedd ni ko l'islam waxee dañ ko defee noonu mooy ñooy ànd maak yow dañuy ànd rek mën a ànd ma nekk njaboot nga ne sama kilifa su ma demee ba loolu mënatuma ko neexatul ci man ni may dundee ak yow sunu borom daf ne wax ko sa kilifa suñu waxee moom soppeekuwul suñu borom dane ñaan ko sa baat soo ko ñaanee mu bañ suñu borom dane si meekul leen ko la nga jox ko xam nga foo ne yàlla wana lu ñu bunt yu ñuy jaar parce que coow lay bañ ak weer sa bopp loolu yàlla bañ moo tax mu wutal ñu bunt yi yëpp nañu dindil li mu la joxoon nga delloo ko ma tas si bi man yàlla loolu yëpp tey jii ñu ngi koy informer ci toile bi est-ce que pour yee xale yi la est-ce que pour yee nouvelle génération li ngay wax nii yëpp ni ñoo la ko gën a xam ñuy seetaan waaw léegi dañuy dem tey jii jëlaat ko wane ko prouver ko wane ko léegi kan la ñuy yee penn peut-être la nouvelle génération je sais pas quel est le projet man xaw ma projet bi lan la penn léegi lu tax léegi ngay yee ki nga xam ne moom mu ngi dund ak jëkkëram dund bu neex amul benn problème nga na ko yee nga bëgg ko wan yoon loolu yee doo bàyyi mu ne la fi mu ne xëy na ki am problème la ni yee man projet bi comprendre ma d'accord ma tey d'accord ma ëllëg gis nga sëy secret ku ne ak ni mu koy dundee ñëpp ñoo ndiru ni koy dundee bil dee du am kon lan mooy expliquer tey jii li xew oustaz ba tey ji ku génn ci sa sëy nga kii ko ci kii bi lan la luy problème bi mooy damaa jàpp ne ñun ñëpp dañoo bëgg buzz lay nitu buzz dañ dañu waxan dëgg rek penn am na ko am sax bu bëggee génne kaset ci lay feeñal sëy li ko ci nekk métti fekk kaset la bëgg mu génn rek wax naa dëgg bu bëgg ñu suivre ko rek ba pare ci lay doog a leeral waaw mais est-ce que loolu c'est normal pour jaay sa kaset jaaduwul de non jaaduwul nañu xam te dëgg nañu def ndànk lii dafay yàqaale lu bëri te yënguñu te tax ñi doon sëy bu baax day commencer troubler seen bopp gis nga ustaas si cassette yooyu ngay wax am na ci yenn vedette yoo xam ne ñu ngi woon ci sëy ñu naw leen ci loolu ñu noon génn di nuroo leen seen i jëkkër di way ay way yu neex ñëpp fan leen ñu xëy suba ñu ni sëy bi am na problème tastan yow la nga noon def lu baax sa colin yu baax yeeg sa yiwaay nga yëkkati ko teg ko fee am benn waay bu dugg ci réseaux sociaux yi ni ko yow da nga jóge 54 ans wàcc 19 ans ndax lan ma ngay sol yu nu fànt ba fii sa jumbax da nga ko bëgg nga nit ñi gis ko donc foog nga sol lu nekk sa suufu jumbax ak lu nekk sa suufu ween sa lii yëpp di feeñ te am nga doom soo jógee def yu kenn xamul pecc mi nag yu gën a bon yooyu la ñuy def saboté rek dañuy saboté rek xaw ma ba am na fecc bi nu mu tudd dañuy saboté rek waaw dina ñëwaat mari di naan di man kay non boobu maara di taal maanaam saboté xam nga nañu waxante dëgg nag lii yàq dafa bokk ci man damay bañ lii ñu favoriser ko tas sa sëy di def sëy lu la neex man damay bañ kenn loolu ci maara yéen di xool taal lii arrangé wu leen sax billahi maa ngi leen di xelal jigéen ñi may seetal ñëpp nañ jàpp ne lii ñii di def arrangé wu leen ñoom oustaz image seen sëy oustaz image du deñ ci écran loolu la oustaz lii du deñ ci réseaux sociaux yi ilaa yow mi diina soo tàppee mu génne laat la te ëllëg ci biir jar na sóoraale ndaxte jël di wane sa yaram di def sa yëfi dof di wane sa piercing pour lan la di def ay fant yu yegg si ba fii pour def lan la te yow da nga am doom
faut faire très attention. On est toujours rattrapé par son passé. nay rafet nag. nay rafet waaw. nay rafet bëgg naa ko de nay rafet nag. waaw mën nga fecc mën nga woy mën nga def lu nekk. waaw koo àndal ci àdduna na rafet. am na ñaari woykat bëgguma tudd seen tur. doo mus gis ñu def loolu ci jigéen ñi am na ci ñaari woykat doo gis seeni ween doo gis seeni pooj te dañuy solu ba mu rafet seen way yi neex loolu ñëpp bëgg leen bëgguma tur seen tur parce que man ñooñu dama leen a sopp ndax seen melokaan. macha allah am na ci solo. am na ci solo am na ci solo nag. am na ci solo gis nga melokaan dafa am solo. parce que on t'identifie à ça. mais nag su dee vulgaire. mais vulgaire génération bu bees boobu lan lañ nar a topp de. waaw léegi nag maanaam nag Marie gis nga leen noonu nga leen gisee. nit ñi xale yi léegi. di nga leen di fan ni ñu vulgaire ci solo. loolu la ñu bëgg noonu lañ vulgaire ci làmmiñ. ah déet loolu. waaw léegi nag weñ bu ci takk weñ bu ci takkee. waaw léegi nag waaw kay léegi ku vulgaire ci solo vulgaire ci làmmiñ séeg moom dina ne. ah du yomb de. ça du yomb dépend moom mais Oustaz en tout cas am na si loo xam ne rafetul ah même jeunes yi nga xam ne peut-être ñoom ñoo leen di seetaan. du li ñuy def yëpp sax moo neex peut-être ñenn ñi nga xamante ni moom la ñu gis récemment. bon comme ni ko Tata waxee duñ tudd turu kenn mais peut-être ñun ñëpp xam nañu ñan la wala lan la ñuy waxal. et man je dis que génnee clip ak génnee film moom moo ci yem. man je pense que amul lenn loo xam ne war na sànq je l'avais dit wax li la metti man pour man du danger du moment où tooñoo wala waxoon nit lu ko naqari en fait. léegi nag par rapport ak génnee clip wala génnee film wala génnee leneen moom moo ci yem amul lenn loo xam ne moom moo war a tax quand même ngay génnee yenn information yi wala ngay divulguer lenn li nga xamante ni ñaari nit dong sax ñoom ñoo ko war a xam dafa am loo xam ne c'est sacré. et même bu fekkee ni nit ki dala def dara sax dafa rafetul ngay génnee loo xamante ni peut-être mun na ko ñaawal wala mu yàq deram. et même bu dul pour nit ki mu nekk pour yow parce que nag lu mu mënti doon du woon benn nit ñaari nit ñoom ñoo ko sekkoon. amanaa yow tamit sax am na yu ñaaw a ñaaw loo xamante ni nit ki war na la ko mun a waxal te waxalu la ko donc amul raison buy justifier génn di wax lu ñaaw ci nit que mu nekk bëgg buzz wala bëgg si wala bëgg leneen quoi qu'il en soit ñu koy def nag ku ci nekk am na motivation am mais faut aussi ñu xam ne la plupart dañu koy def ay xale lañ te xale yooyu noonu encore une fois jógewuñu fenn rek ñëw dañoo am entourage dañoo am ay nit peut-être ñi nga xamante ni ñoo nekk seen ginnaaw am na loo xam ne doo ko wax parce que nit ki day foog ne danga koy attaquer directement mais ñi nga xamante ni ñooy génn la plupart amaanaa sax idée wu génnee seen vie nekkuloon ci ñoom la jóge peut-être dañ leen koo waxloo wala ay nit ñoo nekk seen ginnaaw waaye léegi yow an sa fulla non en fait am na ñoo xam ne maman am na si ñoo xam ne même bu fekkee ni yegg nañ fenn fi ñëpp xam lañ ba tey xelu xale moo nekk si ñoom yëf xale lañu yëf xale la ñu dund am na si ñoo xam ne am nañu ay doom ay mag lañ xam nañ àddina def li leen neex ñooñu mënoo leen sax waxal entourage parce que nag nit entourage boo mënti nekk nga nekk ak sa kilifa ak leneen boo tollee benn moment bi ba yow sa bopp nga nekk kilifa am na loo xam ne soo koy wax wala nga koy def même bu nit ñi waxee duñ la forcer ndax sa magu bopp nga maintenant am na si ñoo xam ne peut-être ay xale lañ même bu fekkee ni am na loo xam ne def nañ ko ñëpp xam nañ leen ay xale lañ am na loo xam ne génn si ñoom ci lan nga ko kale ci comportement wala ci âge am na ñoo xam ne soo leen gisee tey da ngay foog ni mën nañ la jur fekk ay xale ndaw lañ tollu nañ fenn am nañu moo tax ma ni la yow foo ko kal mentalité si comportement li ñuy def li ñuy wax yëfu xale la am na ñoo xam ne aussi seen âge moo toll noonu maanaam dañoo teel a fës am ñoo xam ne tey seen 20 ans bu tegee ci la yem am na ñoo xam ne amuñu sax âge boobu noonu génn wax loo xam ne wala def loo xam ne man je me dis que bu ñu xamoon wala bu fekkoon am nañu benn maturité bi wala au moins am nañu entourage bu dëgër bi duñ ko wax. am na ñoo xam ne seen entourage ànd nañ ci. mais am na loo xamante ni tamit nit mënul xëy rek def ko wala nit am na loo xam ne soo ko waree def sax di nga tiit gëm ni di nga tiit butéel la muy def rek la saañ bi di xeeñ. waaw mais maman sànq ñu ngi koy wax maman sànq ñu ngi koy wax ñu ngi wax ni am na ñoo xam ne pourtant soo waxee si ñoom ci divorce wala leneen dañ la naan pourtant yaayam saykat la woon wala ñu ne la pourtant famille bu baax la jógee xam nga ni kooku famille bi mu jógee bu fekkoon li ñu xam wala li ñuy def rek la topp amaanaa du wax yenn yi mais nag benn niveau boo xamante ni boo ci tollee am na loo xam ne soo koy def sa responsable bopp nga yaa ko def am na ñoo xam ne tamit balaa sax ñuy màgg la ñuy jël yoon bu ñu waxta jël la ñuy wax lu ñu warta wax du question dañoo amul wala gisuñu référence bu baax wala seen mbokk wala seen entourage moo bon peut-être dañoo réer wala am na ñoo xamante ni ñoo nekk ay magum jëmm yoo xamante ni defuñu yëfu mag tamit. pourtant nag gis nga dans cette société là. dans ce Sénégal là. am na benn
am na benn métier bu tudd les mooy ñi di faj borom xel yi. psychologue. psychiatre psychologue. nit ñi dañ leen ragal a fréquenter. et pourtant dégg na d'après certaines ressources léegi métier yu gën a dox ci la bokk. parce que ñëpp am problème. xam nga ñoom lan lay def dañuy toog seen chaise. tëral la ci canapé bi di la déglu rek. di jël ay notes après ñu orienté la su jaree waxtaan ak yow dañuy waxtaan ak yow su waree jox ay garab danañ la jox ay garab danañ la orienté ba nga xam ne après sa na nga war a doxalee ci société bi. da ngay changer yow mi sa bopp. am na des thérapies de groupe. maanaam nii ñu toogee nii maanaam man maa ngi door a ñëw ci groupe bi nangam ak sàngam nettali man sama jaar-jaar. ñëpp déglu am lu ñu ci wax moom muy bind su paree mu corrigé di nu jàngalaat nan lan wala duggaat ci société bi nekkaat ay nit njaay ami comportement. mais est-ce que c'est accessible mais nit ñooñu pourquoi nit ñi duñ leen seeti. est-ce que c'est accessible à tout le monde. c'est accessible à tout le monde. mais est-ce que ñun am na loo xamante ni lan mooy problème bi ñun ci suñu société bi kenn bëggul dem faju. waaw te man nag ñii kaay ma wax la kenn bëggul dem faju. yàlla xam na te yàgg di malade. man xale yi jigéen ñi ma seen si réseau bi yàgg di malade ñëpp war dem faju man ñi ma seetaan ñëpp dañoo am yàgg di malade problème boobu. parce que y a certains comportements yow mii nga xam ne moroomam nga wala xaritam nga. tu te dis de temps en temps c'est là je la comprends plus pourtant il a des comportements bizarres ces comportements bizarres là am na ñi nga xam ni loolu lañ jàng te loolu la ñuy faj. dañ ko war a yóbbu foofu. mais kenn nanguwul faju. mais nag su ñëpp nangu woon faju. ñooñu aussi parce que man am na wax tu vas aller parce que ces gens là travaillent dans le public. gis nga ces médecins là ils travaillent dans le public. hôpital psychiatrique de Thiaroye ña nga fa. hôpital Fann bi service psychiatrie ña nga fa feestel. mais est-ce que tamit du niñ ko jàppee ci ñaari fànn. mooy faju am na pas faju am na ñoo xam ne tey soo waxee psychiatre wala nga wax leen Fann wax leen côté psychiatrie tam ñu ne ñi dañoo foog ne damaa dof. en fait pas feebar dof carrément un blocage. loolu la ñu non pas man. waroo am blocage. léegi loolu am na ci am ñoo xam ne soo décidé dem gis psychiatre dañu naan kii yëfu tubaab. léegi yow lu tax koy yëfu tubaab yow xam nga ni tu as un problème. am ñoo xam ne am nañu problème mais siwaluñ ko sax nag. xoolal sa bëñ a ngi metti tu vas aller voir kii. est-ce que dina jar woo journaliste sa bëñ di metti tu vas aller voir le dentiste. yaa ngi am problème mu grossesse. kaay rek ma wax ko dinaa ko orienté léegi am nga problème mu grossesse koy seeti. gynécologue ou la sage-femme. donc am nga problème mu jiixi jaaxa doo dem ci ñoom. dañuy faj te seen faj dafa sell. ñoom duñ la traumatiser duñ la dóor duñ la wax ñu la xari gis nga même li ñuy wax ñun ñii ci sunu métier ñun ñii les sages-femmes ak sages-femmes yi l'accueil ñoom dañ ko am. c'est très important. ñoom dañ ko am parce que soo ñëwee ñoom ñoo lay dalal teg la ci sa canapé bi di waxtaan ak yow. nga wax ko yow. lu tax sa xel mi lu tax mu jiixi jaaxal lu tax nangam mais da lay orienté la teg la si raay. lañ war a gën a siiwal. billaay liggéey bu am solo la. ñii nag lañ war a gën a siiwal ci réew mi. gis nga fi mu ne nii kilifa yi ñoo leen ci gën a sollicité parce que ñëpp a xam ni dañoo am problème. mais problème boobu yow munoo dem ci ñoom en tant que privé mais demal ci public bi ña nga fa dañuy faj de 8h à 17h Njobaay lu mu wax léegi président Njobaay. de 8h à 17h ña nga seen bureau di la xaar. tu prends une consultation. c'est que ñun suñu problème mooy oustaz duñu faju. mais nit ñi am nañu seeni raison tamit ndax hôpitaux yi tamit wax dëgg neex yàlla am na si ñoo xam ne dañ lay yokkal problème yaa ngi wax accueil bu baax. par rapport ak mais ñooñu may wax nii ñoom amuñu problème mais xamala la ñoom ba tey ci hôpital lañ nekk te nit ñi peut-être am nañu benn gis-gis wala benn avis boo xamante ni moom la ñu am benn opinion boo xam ne moom la ñu am ci hôpitaux yi déjà da ngay feebar nga ñëw balaa ñu lay faj doo xam sax déjà bu dee yow mosoo dugg ci hôpital boobu noonu doo xam. yow fan nga war a jëndee ticket léegi nag le système a tellement changé non. oui ça a changé mais mu fi des ba tey blocage boobu ngeen am yi ngay wax nii. je veux juste dire que yooyu non. y a le service accueil information gis nga dans tous les hôpitaux du Sénégal dafa changé parce que système bi su changé. su ñu gisee ni y a un mal.
lii nii mi ngi bëgg a yàq ni nit ñi di gisee système de santé. da koy changer. ñoom ci seen bopp dañu defal personnel bi yëpp formation accueil ak information. léegi soo yegsee hôpital bu mu mënti doon soo gisee ci bunt bi dañ lay bindal accueil information yow tey jii nii mosoo dem ci structure mais soo ñëwee ba ca bunt ba da ngay laajte ñu ne la demal fee moom moo lay orienté la nga soxla laaj yëpp ñoom ñoo la koy wax après yow nga xam fi nga war a dem mais le problème mooy ñun lan la amuñu temps duñ ci dem dañuy am idée figée yooyu rek ñuy dox ay yow hôpital yow ñii danoo ñàkk kersa danoo di ça a changé am na ci de accepte de ma wax la ni que ça a changé et ça a changé faaw kenn ku ne dem ku am maanaam li ñu parce naan que li problème gën a baax rek mooy yow nga dem nga apprécier sa bopp maanaam beneen bi mooy man de bii moom peux avoir une bëgg bonne naa idée. moom ñu gën Sama ko expérience yaatal ci réew mi. anonymat. te man boobu Ah. laa gën a rafetlu bii ngeen doon wax TikTok beeg yooyu. mooy dem ci psychologue yooyu soo amee problème ci sa jëkkër ma dem waxtaan. ak ñoom ak ñoo ko mën a conseil la. jubbanti jubbanti la wax la ci la ñu xalaat mais loolu tey xatta sëriñu daara bi loolu lay liggéey oustaz bi loolu lay liggéey mooy nit soo amee problème day seet ñi sell xalaat mu dem seeti leen. waxtaan ceeg ñoom parce que loolu la yéen ci wax ci xadis moo gën toog ci télé bi di ko wax. merci beaucoup Ak parce que ci yéen réseau tamit loolu du faj dara la wax déedéet maanaam loolu du faj yàq ñeet wax lu bon non non nit du wax Loolu ci nit baaxul. lu bon rawatina di ko médiatiser Loolu loolu dafa ëpp Toog garaaw. loolu loolu baax dafa garaaw loolu baaxul nit mën nit na daal sax wax balaa li ko ngay métti wax ci ci nit moom di ko médiatiser na la wóor waaw waaye di tuumaal ay nit waaw mu nekk ay même bu père de dee famille dëgg man dama jàpp ne ah Oui, ça, même souvent bu dee du ko dëgg uyu man dama jàpp même bu dee dëgg waroo ko médiatiser maam lu bon kenn ko génne déedéet Seydina Muhammad dane déedéet ku xam lu baax waxal ku xam lu bon maa ne ko su ma xamee lu bon mu ne ko noppi noppil. noppil ñun nag faaw ñu dundaat diine suñu bëggee correct buñu bëggee correct si nit li ma wax rek l'islam tënkuñu tëj ñu fenn nañu lu ngeen fi génn dëgg la damay mën a ànd ak yow su ma demee ba yëg ni yow mënatuñoo ànd Nga bàyyi ko. kilifa suñ la corriger teguwoo ci yoon ma laaj diggante bi ñu tàqali kooku mais duma wax lu bon déedéet waaja daf ne bu ko ne sa jabar ji de sonal na la nanga mag naang ma xale tamit ñëw di ko wax de sa jabar ji ñëpp la sonale da nga ñàkk fa mu leen maak moom ñooy sëy noppi leen ci dëgg ñu teg ci 3 mois 4 mois moom jabar ji tàqali ko xarit ja taw si waxoon na waxoon nañ la ko xaw nga amoon ne def leen ndànk maak moom sëyeetuñu Jeex na. ñu wax ci moom voilà ñi da ngay maandu ñi da ngay loolu la mu maandu jeex amul benn problème xool voilà ku nekk na téye boppam ñu bañ a wax ci nit safaan dëgg la gis nga sëy yi benn neexul ku wax ni sa bos rek moo naqari ba tax nga yóbbu ko ci mbedd mi maanaam ñi lay apprécier di la defal kër ñoo la gën a métti la ña ngay daj lu gën a metti wallaay loolu dëgg ñoo la di la defal kër ñu la gën a dee man dëgg la xam naa waxtaan incha allah pour ni amalati la waxtu baa ngi jeex maa ngi leen di bàyyi ku ci ne nga tàggatoo Adja Marie Fall encore merci ci participation bi. merci beaucoup vraiment c'est toujours jàngat un nañ ci bu baax. plaisir dellu si waat bokk ak yéen jotaay bi di sant yàlla bu baax vraiment di wax ni que thème yi dafa baax parce que échange la ku nekk ak ni ngay gisee ak ni ngay percevoir la chose léeg-léeg nga def lu baax nga yaakaar ni looloo baax ndekete loolu baaxul mais nag da ngay nangu suñ la waxee ni li nga def baaxul nga réceptive mais nga bañ a figé si li nga wax rek ni ah yow kii dafa xam dara kii na non nit soo defee dara mu génn ci réseaux sociaux yi ku nekk am na ci naka la koy interpréter nam koy interpréter ba ñëw di ci mu jaral nu tey jii suñu jataay bi pour delloowaat si ak defaraat ak wax ju baax ndax wax ju baax ku ko mën na ko tàmmal gémmiñam wax loo xam ni rek pour nii wuti buzz loolu amul njëriñ parce que souvent du dëgg te lu dul dëgg moom jaruta di wax sax ndax comme j'ai dit tantôt on est tout le temps rattrapé par son passé ndax lu xas ba dugg ci réseaux sociaux yi du ci génn du ci génn ëllëg ak si biir soo tàppee rek affaire bi génn tel jour à telle heure yow yaa waxoon lii te loolu dafay des te loolu tamit maaralil taali musiba la moo tax nanu rafetal
rafetal ànd yi rafetal jikko yi te nangu kilifteef suñu ko nangoo je pense que dootul amati daal vraiment ay jalti yu bëri di remercier nag particulièrement oustaz moom sama xarit la sama oustaz la defar na lu bëri ci sama kër jàngal na samay doom man mii sax si élèves yi laa bokkoon waaye élève bu të rek élève boo xam ne dara du dugg ci boppam mu découragé oustaz bu découragé njàngum mag dafa metti waaye njàngum mag moom dafa xaw metti mais incha allah dina gën a kii dina ma sa baax comme on est ambitieux on se dit que dina ma sa baax incha allah waa di gërëm ñëpp di ñaanal waa Label fi ngeen bëgg jëm ak lii ngeen bëgg defar yëpp ci dëkk beeg ci société bi yal na leen ci yàlla jàppale yàlla dooleel leen vraiment télévision bu agréable la ñi ngi koy suivre te njëriñ rek a ci nekk nag vraiment yéen ñi ciy liggéey tamit yal na yàlla gën a leeralal seen xel yàlla bàyyi leen ak seen xel ba yàlla may leen seen ndam yu sut seen jor amiin jërëjëf Fatou waaw Penda di la remercier quand même ci boole bi nga xam ne boole nga ma ko ci waxtaan ak askan wi tey jàng naa ci bu baax a baax et contrairement à Tata damay inscrire ci oustaz mu jëm maa jubbanti est-ce que dañ ko def cours fii waaw ñi soxla cours bëri na de ci biir Label bàyyi ñu def ko kii comme formation baa ngi fi ñu boole ko ci cours arabe mu ñuy jubbanti sama genre gi waa mun a am loo xam ne au moins dinañ ko yóbbaale bés bu ñuy sëy ji voilà donc remercier ñi nga xamante ni ñooñu doon seetaan et par rapport ak suñu génération bi peut-être ñu gën a muñ gën a suturaalante c'est important et góor ñi aussi yërëm seen soxna yi yërëm seen jabar yi xam ne peut-être même bu fekkee ni am na loo xam ni tolloo nañ ko wala am na loo xamante ni peut-être tolloo wuñ ko ñooy suñuy kilifa en fait lu ci mënti nekk ñooy suñu même buñ tolloowee génération ñooy suñu kilifa donc kilifteef boobu nekkul ne ci jigéen ki rek lay jógee mais ñoom aussi dañ cee war a bokk ci comprendre ak jéggale yi nga xamante ni ñu ngi koy def ñu mën a continuer et waajur yu jigéen ñi aussi jéem a comprendre seen goro yi yu jigéen ñi bañ a tout le temps peut-être di jëlal part wala di gën a nekk ci seen côté doom yi xam ne ki jógee tamit kër yaayam ak papaam ñëw sa kër sa goro la donc man je pense que ndimbal boobu su amee si ginnaaw goro yi tamit ñu jigéen ñi xale yi xam ne seen yaayu jëkkër quand même seen yaay la aussi man je pense que loolu buñ ko cultiver lu bari dina mën a régler wu en famille balaa muy dem ci ay réseaux sociaux ak yeneen donc remercier ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi doon seetaan dig daje ci yeneen émission merci. jërëjëf Fatou Sidibé di leen remercier encore une fois ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission waxtaan ak askan bi ñu ngi ci phase jubbanti ma yokk ci peut-être phase jàppoo ak jàppalante foofu la ñu toll aussi tey jii ci Sénégal nañ jàppalante bàyyi yàqante bi wàññi yenn yi waxante yu ñaaw yi te ñu mën a tamit saytu bu baax journaliste yi ak ñeneen ñi nekk ci réseaux sociaux yi oustaz yeeg ñëpp fu mu toll ni nat dëkk bi dañ ko war a defaraat donc dinañ jàll ci phase yu metti di ñaan yàlla xanaa yàlla may ñu xolu muñ parce que lu baax moom da nga koy xaar comme on dit oustaz moo bàyyi la jërëjëf Adja Marie ñu ñaan sunu borom yàlla na yàlla may ñu amiin ñu gërëmaat la bu baax ni ko Penda waxee ci jàppale nga ñu jàppale ci waxtaan ak askan wi ak yeneen ni émission ci bërëb bi loolu ni ma ko waxee sànq rek sa yëf la yaa ko moom loo ci mën a jàpp doyul te waxtaan yu am solo yi jëmm yu mel ni yéen dañ leen di soxla parce que liñ naan ku la jiitu ci néeg moo lay wax fu làmp bi féete faaw xale yi déglu leen bu ñu bëggee am jàmm affaire yi mënoo leen a xëy rek jàng rek defe ne raw ngeen seen yaay Sénégal loolu koy bëgg a tas xale yi dañuy jàng ne ñoo gën a xam ñëpp demeewul noonu faaw ñu laaj maire nii noo ko doon defee lii noo def ba réussite ko parce que affaire yi tamit du xam-xam de affaire dañ koy dund aynul yaqin dafa am ameel mul yaqin kon jëmm yu mel ni yéen day am importance trop ci réew mi ñu leen di ubbil média yi ngeen di waxtaan ak ndaw ñi parce que suñuy ndaw dañ leen a ñeewante man de yàlla xam damaa ñeewante ci maa toll ci guddi yoom dama leen a ñeewante parce que man seen fi ñu jëm
ma bëggoon ñu kar leen ku mën a karal rawatina yéen ñi nga xam ay waajur ngeen wax leen ak ñoom ñu changé waat comportement bàyyi xel arrêté wut frein bu ñu freiné seen bopp jéem a seet nu ñuy defee seen dund bu jag parce que loolu moom wax dëgg yàlla dana tax tamit njaboot gi ñuy am après mën a am tranquille parce que coow yu mel nii soo ci boolee sa doom mu juddu commencé xàmmee gis lii ci réseaux sociaux dina am lu mu yàq ci viom lu mu yàq ci dundam dafa mel ni xale yi du ñu calculer yooyu moo tax lu ñu mën a gën a góorgóorlu doyu yal na yàlla jàppale leen may leen ndam ci néegu sëy yi may leen fa jàmm te boole leen ak seeni borom kër ñu mel ni suukar ak soow parce que àdduna lool rek leen di ñaan dara yombul jëkkër yi bu nu amee yërmande tuuti rek jigéen ñi xaw a wàcc tuuti rek yàlla mën na leen a jàppale parce que yàlla nee na inna allah la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim man du ma ñëw di jàppale ñu bëggul da ngeen di bëgg ma jàppale leen pour ma jàppale leen loolu la yàlla wax kon nag kenn ku ne def effort pour yàlla jàppale ñu ci sëy yàlla na yàlla jàppale amiin ñu gërëmaat sunu journaliste bi ñaanal ko yàlla dimbali journaliste yi ñu am dañoo xaw a doy waar moo tax chaque jour ma leen di sànni xeer parce que ñoom moom macha allah jàmbaar lañu nag ci liggéey dëgg yàlla amuñu noflaay jàmbaar lañu ñoom dinañ joxe information yu wér li tax nag du ñoom de ñu am la dañoom kilifa goo xam ne ñëwoon waaye bu doon ñoom rek wér ni mu ni ci réseaux sociaux bi lañ koy jëlee waaye alhamdulilah rabbil alamin ba nu yàlla boole koo xam ni moom lépp dafay jàmbar yal na yàlla taxawu leen te loolu moo leen may tey li ñu am parce que li ñu naan nit bu ñu la tarbiyaa rek nga nangu mën nga nekk cadre ci li ngay liggéey suñu nangoo continuer nii kenn du leen gën a doon journaliste ci àdduna parce que kañ ko seqal yal na yàlla gën leen a taxaw maa ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla dimbali leen biir ak biti yaa pend ak ka ca suuf mu lay dégg ñemewul yëg waaw xam naa ñi mu lay yëg ñaan bu baax nag label yàlla yëkkati ko mbokk yi ñoo leen joxaat rendez-vous ci insha allahu rabbi beneen aljuma ñu ngi jëm ci waajtaayu tabaski insha allahu rabbi émission bii di ñëw danañ andi waajtaayu tabaski ñu xool nag nuñ koy waajee lan mooy tabaski ak nuñ ko war a waajee est-ce que dem ci marché bi di jaabante di ñëw rek la wala nuñ ko war a waajee du ñàkk loolu l'islam dinañu ci wax incha allah bu ñu dajee waxtaan ak askan bi mbokk yi àjjuma lay doon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu